aoudu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñoo ngi sant suñu borom di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te may ko mu àggale ay naalam barkeb sëriñ bi. di nuyu ñi fi teew ak ñi ñuy topp ci mbooleem kanu yi nga xam ne ci la waxtaan wuy jaar ay télé rajo wala muy site. di leen dalalaat ci barab bu tedd bi ci turu daairatu muqaddamatul xidma comme ni ñu ko baaxoo defee ci bisi koor gi yépp saa yu waxtu yu dajee jotee ñu dajawaat fi di fàttalente. tey nag ñu amaat gan gu tedd sëñ Abdou Aziz Mbacke Majalis mu war a waxtaan ak ñun ci thème bu am solo tomb bu am solo tomb boo xam ne dafa nekk tomb jamono day dox bi nag fi mu toll fi mu ne dafa critique dafa doy waar. dafa toll ci jokkoo bi gën a accéléré wu ñuy wax réseaux sociaux yi ak mboolem yi ci aju. te mu tey bi ñuy waxtaanee réseaux yooyu noonu lan la fi indi ak fu muy jëme ñun ñu koy jëfandikoo yan jafe-jafe lañ ci moo ñu ci mën a fekk waaye itam ni ñu ko mën a jariñoo googu ak jafe-jafe yooyu lan la mën a jur ci dundiin wu yemb ci Sénégal li ñuy wooye cohésion sociale fexe ba ñëpp dund waaye ku ne yem sa moroom fa nga ko war a yem ku nekk warmaal sa moroom jàmm ne bey. réseaux sociaux yooyu lan lañ ci mën a dimbalee waaye nag nan lañ ci mën a indi ay gàllankoor loolu mu nekk tomb bi ñu war a waxtaanee tey. Sëñ Abdou Aziz yaakaar naa du ku ñuy xamle fii ñu bari xam nañ ko mu nekk doomi dëkk bi waaye bu loolu jàllee te mu nekk gëstukat bu yaatu am gëstu di bindkat li mu bind bari na lool ci domaine yu farañ fàcc ko yu wuute lañ koy waxee. waaye xam naa bu ñu tuddee ci yi mu bind rek téere boobu nga xam ne téere référence la boo xam ne ñu bari dañ ci dellu ñu bëgg a xam ci yoonu murid dara alxidma te mu ciy wax Sëriñ Tuubaa nan la gisee doxalinu jamono li mu tuddee moom vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba alxidma bu ñu ko tuddee mu doy. bu ñu tuddee tamit ne bokk na ci ay mbooloo yu baree bari yoo xam ne mbooloo yooyu yépp gëstu ak yaatal xam-xam jàng ak jàngale ci lay yëngu waaye tamit luy dox tànki jàmm ci réew mi luy tax jàmm not fi nekk fépp. fi mu nekk nii moo jiite kuréel gu siiw googu ñu woowee CUDIS muy cadre unitaire de l'islam au Sénégal mu nekk kuréel goo xam ne dafa boole këri diine yi ci réew mi Touba Tiwaawoon ak faneen li ko tax a jóg nag mooy fexe ba diine ñu wéy di ko wormaal ci réew mi waaye ñu fexe ba xam ne wuute ci ay balluwaay wala ay naanuwaay ci diine wërta waral wuute ba àgg ci ay noona wala yu ci aju maanaam daal dox tànk jàmm ci wàll yépp. Sëñ Abdou Aziz wàllu réseaux sociaux wala boog wàllu informatique ci jamono jii ñu toll lan mooy yi nga jàpp ne moo koy moo ñu dëkk ñun ñi koy jëfandikoo yan nga jàpp ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne danañu ko jural jafe-jafe yooyu bu ñu ko xamee dana yaakaar ne mooy saafara si. Sëñ Abdou Aziz bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa sallama tasliman. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu di siyaare mbokki jullit ak mbokki taalibe yi fi daje di jiital ci nuyoo yooyu ak siyaar yooyu ki nga xam ni moo fi toogal Cheikhul Khadim di Cheikh Mouhamadou Muntaqa di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te may ko wér ba yéene ak naal yu am solo yi mu am ci diine ji am ko ci yoonu Cheikhul Khadim suñu boroom defal ko ci lu kawe njort te ñu ànd kook moom daje cee ngërëm. ñu ngi nuyu di ziar di sant daayira muxaddamatul xidma bi nga xam ni ñooy amal jataay yu am solo yi di ko dundalee weeru tedd wi. ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci taxawaay yi di ñaan suñu boroom mu defal leen ci ngërëm
di sant suñu xarit suñu mbokk di modérateur sëñ Modou Khayra Niang mu sëñ Modou Mamoun ci introduction bi mu def ci waxtaan wi. kon ñu fas yéene waxtaanee thème bu am solo boo xam ni sëñ Modou junj na ko te mu jëm ci jumtukaay jokkoo yi ñuy wax réseaux sociaux yan jeexit la mën a am ci askanu Sénégal rawatina ci liñ naan cohésion sociale muy nekkin wu rafet ak jàmm ji nga xam ni moom la ñu xamee réew mi. loolu nag jàpp nañ ni thème bu mat a waxtaane la bu ñu koy doon tënk ci tubaab rek défis et menaces des réseaux sociaux sur la cohésion sociale au Sénégal. muy nag thème bu xaw a yomb ci wet ndax ñàkkul suñu ñu mel ni ñun yàgg nañ cee yëngu waaye nag xaw a jafe ci wet ndax liñ ci war a leeral xaw naa takku te waxtu wi ñàkkul du ko maye. kon loolu day waral rek xam naa dañuy jéem a def ay tënk yu gàtt ci tomb yi nga xam ne jàpp nañ ni wares na ko xam ci fànn woowu bu ko defee rek bàyyi mbokk yi nga xam ni macha allah bari na ay borom xam-xam ay gëstukat ñu àggaleel seen bopp. kon ñu ngi tàmbali ci dog ngànt ci ñàkkul waxtaan wi dëgg-dëgg ni mu war a tëddee dina xaw a des ak wet xam naa ngànt loolu sax day gën a yell bu ñu bàyyee xel ni kat ci mbooloo mi may wax Muxaddamatul Xidma am nañ fi ñoo xam ni suñuy doomu bàjjan am na ñoo xam ni wàllu mbusoobe dañoo xaw a doy waar ci ku mel ni man daanaka duñ ma may dara kon xam naa bu ci amee lu ci xaw a dëng rek wala jubadi ñu dogal ñu ngànt te bañ ñoo signaler ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi ku ci gis lu dëppawul ak li nga bëgg da ngay commentaire bu ñàng wala nga signaler kon ñu ngi ñaan rek loolu ñu naan defe naa bu ma jumal sëñ Modou ay j'aime kon ñu defal ñu ay j'aime ci li ñuy def te bañ ñoo signaler. kon waxtaan bi ñu ko fas yéenee tëralee ci ñetti xaaj lañ ko fas yéenee def xaaj bu njëkk bi dañuy tàmbali ci fàttali lan mooy réseaux sociaux ak li mu làmboo xam naa nag loolu lu xaw a yaatu la waaye ñu tënk ko rek am na ci ñett wala ñeent aspect wala impact yu mat a bàyyi xel ndax boo ko bàyyil xel rek li nga bëgg a leeral day des te mu mel ni ñu bari ci askan wi ak doomi aadama yi xamuñu ko bokk na ci aspect économique aspect politique aspect culturel. buñ ci jógee it ñu fàttali rek ci lu gàtt internet ban taxawaay la am Sénégal ak nan la yaatoo ci sénégalais yi loolu it day mat di fàttali ñu xam ne kon lii ñuy waxtaane lu am solo la ndax dugg na ci askan wi dugg na ci njaboot gi kon ñu xam nuñ koy bàyyee xel ba mu jur ay njariñ te ñu moytu lor yi day am solo. ñaareelu xaaj bi ñu ñëw nag ci loolu ñu naan cohésion sociale wala vivre ensemble wala nekkin wu rafet ci Sénégal lan la làmboo luy wane ni Sénégal am na dundin ak modèle boo xam ni yàlla defal na leen ko ak lan moo ko tabax. buñ ci jógee ñu leeral yan menace wala lan la ñu gis ni kat buñ ko bàyyiwul xel mën naa xajamal wala mu nasaxal nekkin wu rafet woowu. foofu nag am na ñaari tomb yu ñu ciy tàmbalee benn bi mooy ci jëmmi doomi aadama yi ci boppam yan jeexit la réseaux sociaux yi di am ci nit ñi fi mu nekk nii yoo xam ni buñ ko bàyyul xel mën naa nasaxal nekkiinu réew mi nekkiinu doomu aadama yi. beneen bi mooy au niveau collectif mooy bu ñu jógee ci jëmmi doomi aadama bi mooy lu ñu boole muy kuréel yi am ci réew mi nu ñuy fexee ba kuréel yooyu ànd bi ñu ànd di maslaa di rafetal loolu it dara du ko xajamal. ñetteelu xaaj bi ci la ñuy ñëw nag ci li jëm ci yoonu murit ndax bu ñu nee jëmmi doomu aadama bi lan la ko réseaux sociaux mën a soppee wala lu mu mën a def ci moom wax ci diggante collectivités yi ci biir communauté yi au niveau national ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy yoonu murit ci boppam ndax bu yàlla defee ñuy waxtaan ci barab bu mel nii di barab bu tedd boo xam ni dafa am solo ci yoonu murit kon day baax ñu waxtaan lu jëm ci yoonu murit yan seetlu la ñu am ci suñu doxalin ñun murit yi ci réseaux sociaux yoo xam ne kat warees na ko gën a bàyyi xel bu ñu bëggee saxal li fi Serigne Touba bàyyi liggéeyal ko te moytu li nga xam ni day mel ne luy xaw a yàq bu ñu ca jógee nag ci ñetteelu tomb boobu ñu dugg nag ci li ñu jàpp ne mooy saafara
ci jafe-jafe yi nga xam ni ñàkkul seetlu nañ ko. kon fi ñuy tàmbalee mooy leeral lan mooy réseaux sociaux donte sax mën naa bañ a sori ndax li ma njort mooy ñi fi nekk ci barab bi yépp wala sax ñi ñuy bàyyi xel ci média yi ku ci nekk am nga réseaux sociaux wala yoo bokk ndax ku ci nekk ci ñun ñàkkul am na compte Facebook wala mu am TikTok wala mu am Twitter wala yu demee noonu kon mel na ni kon jëfandikoo gi moom nit ñi xam nañ ko kon duma ci sori kon daal mooy ay jumtuwaayu jokkoo ni ñu koy waxee bu dee sama mbokk saa wolof yi ñoom mbaalu jokkoo yi lañ koy wax waaye nag comme que yàlla def na sama classe gi moom ci wàllu càmmoñ gi lañ gën a fare man réseaux sociaux laay wax ni ko nit ñi di waxee rek kon mbaalu jokkoo wala réseaux sociaux yooyu lu yaatu la fi mu nekk nii nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo waaye nag ndax ñu koy jëfandikoo xam nañu nan lañ ko war a jëfandikoo wala xam nañu yan jeexit la mën a am ci budul ci ñoom it am ko ci seen njaboot am ko ci askan wi dafa mel ni kon waxtaan wi incha allah foofu la nar a jëm. réseaux sociaux kon mooy jumtukaay yooyu nekk ci jumtukaay xarala yu bees yi nouvelle technologie yi nga xam ne day may nit ñi ñuy jokkalante di jëflante ak yu bare bare du lu baax wala muy lu bon safaan waaw kenn mënu koo jàppee ni rek lii kat lépp a baax kon daanaka jarul kii wala rek ni ko ñenn ñi defee. réseaux sociaux baaxul du ma am compte déedéet dafa mel ni kon li mu laaj mooy diggu doomu mooy da nga koy jàppee rek ni ñu koy misaalee ni paaka wala ngànnaay paaka mënees na ko jëfandikoo ci lu baax ci la ñuy rey xaru tabaski ci la ñuy dagg li ñu war a dagg yu baree bare wala sax bu la nit bëggee def safaan nga aar sa bopp kon paaka am na njariñ lu baax la ci wet waaye nag paaka mën naa doon safaan bu fekkee ki ko yor da cee jublu di lor ay doomu aadama wala di def safaan di def naka sunu noonu kon paaka wala réseaux sociaux mi ngi aju rek ci ki ko yor loxo bi ko yor lan mooy jubluwaayam kon objectif yi jubluwaayu ki ko yor moo ci jiitu bu loolu jàllee it ndax xam na nuñ koy jëfandikoo ndax mën ngaa am yéene bu sell te xamoo nu ñu koy jëfandikoo mu gaañ la fi mu nekk ni gone wala ku ñàkk a xam mën nga ko jox paaka jàpp ne lu ngir mu def ci lu baax waaye ñàkk a xam ni ñu jëfandikoo paaka mën naa sax lor boppam wala mu lor keneen kon nañ jàppee kon man noonu laa jàppee réseaux sociaux njariñ li wala impact bi yaakaar naa du lu ñuy nattable fi ñu toll nii ndax bu njëkk ñu bëri naan jàpp ne lii kat yëfi ndaw ñi la ay du ma am compte wala nangam waaye dañoo toll jamono joo xam ni nga xam kook nga ñàkk koo xam nga nangu kook nga ñàkk koo nangu réseaux sociaux mi ngi am impact ci suñu dundin mooy mi ngi am jeexit du ma joxe exemple yu sori bu ñu jëlee rek ñun suñu njaboot yi ku leen seetlu xam ne ñoom ni ñuy connecté ak ni ñuy nekkee ci réseau yi da ngay gis ci seen doxalin ay doxalin yoo xam ni boo ko jàngatee nga xam ne lii jëlewuñ ko ci daara yi jëlewuñ ko ci njàngaleem mag ñi kon am na feneen fu ñu ko jëlee kon réseau yi lañ koy jëlee ba sax ca ñama ko sañ a wax dëkk bu sell bi di Touba da nga gis léeg-léeg ay gone yoo xam ni Touba la ñuy juddoo yaroo fi am xalaatin yoo xam ni da ngay gis ni wuute nag xalaatinu mag ñi wala sax day xaw a dàqonteeg ndigal ak maanaam doxalin bi nga xam ne moo tax Serigne Touba sanc Touba xam ni boo leen dégloo ñuy wax da ngay xam ni kon ñoom ñi ngi déglu ay activistes wala ay yeneen i xalaatin yoo xam ni dañuy def ci seen bopp ay liberté ak yeneen yu baree bari kon daal ci gàttal ngir bañ a guddal jeexit li moom ba tàmbale naa yaatu Touba ci àdduna bi waxtu yi du ko maye am na bouleversement politique yoo xam ne ci àdduna bi ci internet lay jaar yu bari kon daal jeex ji bari na ci fu mu kii kon thème bu mel noonu dafa jara waxtaane ndax bu demee bay laal suñu diine laal suñu yaru njaboot ak seen sax ci li Sëñ Touba bëgg ibaada wal xidma kon day jot ñu wax ci yu demee noonu loolu nag léeg-léeg dañu ngay dégg ñoo xam ne dañuy jàpp ni ay complot la mooy masalan am na kat ay tubaab yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñoo yàq waaw naam sax loolu day faral di am ndax am na kuréel yoo xam ni li leen tax a jóg li yàlla xam doy na waaye nag ku gëstu wala xam li xew foofu da ngay gis ni weesu na foofu maanaam li am mooy ña ko créé woon ci seen bopp sax dem nañ ba mbir mi mel ni sax mbir mi da leen xaw ëpp doole da ngay gis ci ñoom ñoo xam ni àgg nañ ci sax ba ñoom seen njaboot fi mu nekk nii duñ leen jox ay téléphone ngir ñu connecté te ñoom ñoo créé plateforme yooyu kon loolu day wane ni du rek complotisme bu ñu àggee sax ba ci intelligence artificielle bi xew dañoo gis ni moom it tàmbale naa doxee noo xam ne sax algorithme ya ca nekk sax du ñuy dem ba sax maanaam lu ñuy wax des modèles prédictibles sax dañu ci am jafe-jafe du ñu xam sax lii fan la nar a jëm kon muy daal question bu am solo
ba may wax réseaux sociaux nag dama cee dugalaale yeneen plateforme qui tourne autour mooy plateforme vidéo yeeg yooyu yëpp dama ko ci xaw a dugalaale kon wane réseaux sociaux rek nañ jàpp ni bépp jumtukaay boo xam ne rek sénégalais bi da koy jëfandikoo ngir mu jokkale kook ay pas-pas. ci wàllu njariñ yi foofu laay tàmbalee donte nag waxtaan wi damay gën a teg sama baaram ci yi xajamal wala yi mën a yàq muy menaces yi waaye nag ni ma ko waxee woon am na ay njariñ léeg-léeg sax ñàkk koo xam moo ñu yóbbu ci yeneen yi. réseaux sociaux ni ko baat bi waxee ci société mooy ay liens sociaux dafay jokkale ay nit mën naa am njariñ bu fekkee xam nga ni nga koy jëfandikoo mbokkoo nga xam ni islam da koo fonk dox mbokk réseaux sociaux mën na koo gën a yombal ndax jamono toll na foo xam ni jot bareetul nit ñi barab yi sori na réseaux sociaux dina la may ngay jokkoo koo xam ni bu dul woon réseaux sociaux doo leen mën a jokkoo ni ngeen war a jokkoo kon xame bi jaxasoo gi mbokkoo gi ci ba ci mbokku taalib gi sax mën na koo yokk kon loolu lu am solo la suñu wàllu pas-pas ngëm fi mu nekk nii bëri na am na ay contenu yu am solo yu nekk ci réseaux yoo xam ni ku koy teewlu da ngay sa ngëm day yokk sa pas-pas day yokk sa xam fi ngay teg sa tànk day yokk kon loolu lu am solo la fi mu ne bëri na ñoo xam ne lu ñu xam ci diine wala xam ko ci yoonu Sëñ Tuubaa ci ay ñu jàmbaare nekk ci réseau yi ñoo leen ko xamal ñooñu tam ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci gën a encouragé te ku ne xam na xam-xam ñu ko Sëñ Tuubaa fonkee nga xam ni moom mooy base u lépp waaw kon loolu am na ci wàllu sax àdduna mooy commerce business yu baree bari réseaux sociaux mën na koy yombal ba sax yokk sa dundin ubbeeku tamit da koy maye ndax xam-xam wala sax diine day laaj nga ubbeeku mën a am yeneen i xalaat yoo xam da nga koy dolli ca la nga xamoon kon réseaux sociaux mën ngaa toog Sénégal kenn nekk New York wala beneen réew xalaat yooyu nga koy xam mu lay yokk ngay gën a ubbeeku ci àdduna information tam mën na la cee dimbali ndax bu njëkk média yu bari ñoom ñooy centraliser information bi lu ñu la bëgg a xamal ngay xam lu ñu la bëggut a xamal duñu la ko xamal te nañ la ko bëgg a xamalee nañ la koy xamalee léegi nag mayee na nag yeneen pôle d'information di am ñoo xam dañu lay jox information am bu dul woon réseaux sociaux doo ko xam te loolu mën na laa yokk ci fànn yu bari nga xam ni li ñu naan ay fake news ak yu baree bari dina ko indi waaye mën na la cee dimbali ba doo ci ba sax ci yoonu murid tasaare njàngalem Sëñ Tuubaa ak mag ñu baax ñi lañ fi bàyyi réseaux yi mën nañu cee dimbali kon daal ci gàttal bu ma ko toppee noonu loolu day wane ni rek kon yu mel nii dañ ci war a jëlee ci waxtaan yu mel nii mooy xam nag li mu ñu mën a jariñ mën ñoo yokk ñu jëfandikoo ko te moytu yi nga xam ni daf ñuy gàllankoor bu dee nag lim làmboo moom ci boppam ni ma ko junjee woon am na ñetti fànn yu ma ci bëgg a waxtaan yu am solo loolu day mat a xam ndax boo ko laltaayul doole réseaux sociaux wala taxawaayam ci àdduna bi nit ki am contenu rek dugg di surfer du xam moom li mu yor xamul ni sax lii lu doy waar lu am doole la ba tàmbali ci li ñu naan modèle économique mooy lépp loo gis nit di ko def di ci sàkku dara rawatina ci wàllu koom am na fu mu jaarale doxalinu ba koom googu di ñëw ci moom loolu day mat a xam bu ñu jàpp ni rek da ngaa dugg créer compte rek kenn fayloowu la amul lu ciy génn déedéet am na alal ju baree ju ciy génn joo xam ñoo ko taxawal ñu ngi koy jot te yow xamoo ko kon loolu day mat a leeral ñan ñoo taxawal réseaux sociaux yi ci tënk rek dafa am barab bu nekk Amérique bu ñuy wax Silicon Valley ci California nga xam ni du ma ko ci guddal waaye barab la daa boo xam jur na yu baree bari ci àdduna rawatina ci wàllu informatique wàllu numérique ñu bëri ci ñi créer réseaux yi fa lañ bàyyi ko nga xam ne wala boog jaar nañ fa Stanford ñu mel ni ay Elon Musk ay Zuckerberg yu demee noonu ki créer Facebook waaw ki moom Twitter ak yu demee noonu ñooñu ñoo ko taxawal te sax dem nañ ba ci jamono jii ñu toll ni sax ñoom yamatuñu ci am ay entreprise yu mag dinaa ci ñëwaat yëpp doole ci àdduna bi fi ñoom ñoo ko moom waaye dugg nañ sax léegi ci politique bi ndax ñu ci bëri ci ñoom léegi ànd nañoo ki ñu naan Donald Trump nga xam ne mooy président États-Unis fi mu toll nii nga xam ni ñi ko wër ñi gaw Donald Trump fi mu di ko xelal di ko jàppale ñooñu la fi mu nekk nii kon bu ñëwee nag bu dëkk bi ëpp doole ci àdduna bi entreprise yi ëpp doole ci àdduna bi dem ba léegi yor àndandoo loolu lu mat a bàyyi xel la ndax loolu mën naa am impact ci yeneen réew yi kon loolu dama koy tënk foofu ci ñooñu nag am na ñu ciy gën a identifier mooy ñu tuddee les GAFAM mooy GAFAM nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp doole ñooy kàngam yi daal ci entreprise yooyu G bi mooy Google nga xam ne at mi weesu rek am na 300 milliards de dollars de bénéfice Google kese A bi mooy Apple 400 milliards de dollars Facebook 130 milliards de dollars F bi beneen A bi Amazon 600 milliards de dollars Microsoft 220 milliards de dollars kon entreprise yooyu bu ñu leen boolee juróom yooyu nga xam ne ñoo jiitu ci entreprise yi àdduna bi
$1650 milliards la ñu jur ci 2024 bi ñu génn bu ma référé woo ci nag source yi nag léeg-léeg dina am ay différence kii jox la lii mu xaw a waaye wuute gi léeg-léeg du demee noonu kon junniy milliards ak juróom-benn fukk ak juróom ci ay dollars milliards yi dollars moom la juróomi entreprise yooyu jur kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ma leen ko waxee nii nag day bari waaye bu ma leen ko méngaleeg ñun Sénégal li ñu am ci ngeen di xamee ni lii daanaka sax nekkatu li fi doomi aadama maanaam doole ju mel noonu daanaka sax nga gisu ci àdduna doy na waar donte sax yem rek ci réseaux sociaux ndax Amazon ak yooyu moom ci yeneen la gën a jëm bu ñu koy méngalee ngir ngeen xam doole li ma leen di leeral budget Sénégal 2025 ci source yi ma am mën na koo am nag tuuti différence 6600 milliards de francs CFA la boo ko defee ci dollar 11 milliards de dollars la budget Sénégal 2025 budget bi ci tënk rek mooy xaalis bi nga xam ne nguuru Sénégal da koo fas yéenee jël defaat ko ci askan wi ci 2025 bii ñu nekk bu ñu ko boolee lépp 11 milliards de dollars la fukki milliards ak benn te juróomi entreprise yi ma leen wax ñoom junni ak juróom benn téeméer ak juróom ci ay milliards junni te Sénégal fukk ak benn milliard ngir ñu xam loolu li muy tekki bañ cee guddal ñoom kon seen budget mat na 150 fois le budget du Sénégal ay entreprise laa leen wax de waxuma leen Amérique waxuma leen yeneen entreprise waxuma leen budget Amérique ay entreprise mi ngi mel ne nga ne Sonatel wala nga ne Free wala nga ne ñooñu seen budget mat na 150 fois budget Sénégal ñoom li ñuy yor bu ñu ko doon distribuer 18 millions de Sénégalais yi fi mu nekk nii bu ñu ko doon séddale ñoom yéen ñi fi toog ñëpp Sénégalais mu nekk dina am 55 millions fi mu nekk nii kon loolu ma bañ a guddal foofu ku ci nekk mënoon naa leen indi li mu rawee Sénégal Elon Musk bi nga xam ne bokk na ci wala boog moo ëpp xaalis ci àdduna bi moom Twitter nekk ci wetu Donald Trump moom rek ci li mu am ci xaalis ci li ñu estimé 200 à 220 milliards moom rek moo ko am nga xam ne moom rek bu ko neexoon bu doon séddale xaalis Sénégalais bu nekk di nga am 7 millions fi mu nekk nii kon loolu li ma ci jublu rek mooy won leen enjeu yi nekk ci ginnaaw mbir mi dafa mel nag ñun Sénégal dañuy surfer rek di dugg di génn dem TikTok dem nangam dem Twitter waaye xamuñu dooley système bi ñu nekk ndax luy jur lool ci xaalis loolu dafa mat a bàyyi xel fi may jeexale ci modèle économique bi mooy lan moo xaalis boobu fan la jóge lu tax ñu war koo laaj mooy ñun ñëpp kuy connecté doo fay dara kuy kii bokk kuy inscrire ci benn plateforme boo fi ne boo doon inscrire Facebook wala TikTok da nga ñëw rek dugal sa numéro téléphone nangam naa am nga ko ñun comme que fayuñu ñoom fan lañu jëlee xaalis boobu lu tax loolu ma tax xam mooy modèle économique boobu dafay am jeexital ci yow ni ngay dundee boroom xam-xam yi fees ci fànn woowu dafa am nu ñu koy tënkee ci tubaab xam naa sëñ Modou maa ngi dog ngànt ci waa daayira bi xam naa baati tubaab yi dina bari te dégg naa baati tubaab yi bu dee ci murid dégg naa dañ koy xoos dégg naa la ñuy wax xam naa ñu ñaan rek ñu bañ ñoo xoos am que toirkala boroom xam-xam dañuy wax ne quand c'est gratuit c'est vous le produit quand c'est gratuit c'est vous le produit loolu li muy tekki mooy saa ñu la waxee ni waroo fay dara kon am na ko war a fay kan moo war a fay nekkata yow sa jëmm la ñuy jël di ko jaay di fay maanaam yëgoo ko waaye nekkata yow la ñuy jaay loolu la tekki maanaam boo nekkee ci Facebook xamal ne yow marchandise nga te xamoo ko marchandise nag mën nga koo nangoo doon waaye day fekk nga xam ne yow marchandise nga ak lan lañ lay jaayee loolu li muy tekki mooy ñoom fi ñuy jëlee xaalis mooy publicité li ci ëpp bokk am na yeneen i mécanisme waaye publicité moo ci ëpp mooy dañu am ñoo xam dañoo bëgg jarle ay seeni marchandise dañ koy dugal ñu koy publicité léegi lu nit ñi gën a bari di ko seetaan ñooy leen a gën a fay kon yow miy dugg yaa ngi may xaalis nit te xamoo ko ndax ku nekk ci ñun xam nga ne léeg-léeg nga dugg ba ci yàgg ñu dugalal benn publicité muy YouTube muy beneen ñooñu ñooy fay xaalis boobu bu dee loolu rek la sax mën naa bañ a doon jafe-jafe doonte sax am na benn problème posé mooy le problème des données privées ndax fi mu nekk nii loolu it sew-sew la bàyyi leen ko xel képp ku dugg ci réseau yi xamal ne am na lu lay topp di xam li ngay def bépp vidéo boo seetaan am na lu nekk ci ginnaaw di ko noté loolu la ñu ay algorithme nga dugg gis benn photo Sëñ Mountakha nga def j'aime dugg benn photo waa mo vidéo mu xat nga def j'aime am na luy wane ni kat sëñ diw mii kat ndekete moom lii moo ko intéressé ñu ngi koy noté xam na ñaata temps nga xool vidéo boobu algorithme yooyu nag dafa am lu ci nekk lu mat a bàyyi xel mooy
da lay jox yow li nga bëgg mu la koy dollil waaw lu doy waar la mi ngi mel rek ni ma koy misaalee nga dugg ci restaurant ñu jox la menu ne la am na ceebu jën ngir waa mbosoobe yi am na nangam ngir waa ñi sant ndaw waaye am na yoo xam ne baaxul ci wér gu yaram ba nga duggee la nga njëkk a tànn rek ñoom dañ koy noté boo ñëwaatee suba lu mel noonu lañ lay joxaat duñ ci yem sax waaye dañ lay yóbbu ci barab boo xam ne ñay jëfandikoo ni mel ni yow rek yéen a fay nekkandoo loolu li muy jur mooy lan li muy jur mooy saa yoo xoolee vidéo bu la neex wala ok rek boo leen seetloo daf lay proposer lu xaw a méngoog loolu nga xam ne yow daanaka doo doyal da ngay du gis lu baax mu li ma sama benn tante wax boo falang moom falang lay wax boo falangee mu indi leen nga falang mu indi leen nga xam ne kon yow boo ne man kat xaaral ma waaj julli xool tuuti waaye maa ngi waaj julli tàkkusaan fi mu nekk nii boo xasee ba xool benn boo moytul daru damaa jëlal sax muxtaarum tàkkusaan waaye daru tàkkusaan sax dina jeex te yow yaa ngi ci biir réseau ya li ko waral mooy dañ lay tegal loo bëgg di la ko tegalal loolu lu ma ta bàyyi xel dinaa ci ñëwaat mooy cet aspect chronophage bi nekk ci am na benn borom xam-xam wala boog décideur benn télé française la nekkoon dafa wax lu mës a wax loolu lu jiitu réseaux sociaux yi waaye loolu dafay ñëwaat mooy dane woon ce que nous vendons à Coca-Cola c'est du temps de cerveau humain disponible du temps de cerveau humain disponible publicité yi ñuy def ci télé yi li ñuy jaay ñi ñuy defal publicité yi mooy doomu aadama yi ñuy seetaan seen cerveau ñun la ñuy jël dina ci benn pàcc boo xam dañ koy jaay ñi publicité man sax dama tee doole ni donc mooy li tuddee le business de l'attention attention mooy fi ne teewlu gi ngay teewlu réseaux sociaux yi moom la ñuy jaay publicitaires yi kon du sa jëmm la ñuy jaay waaye sa teewlu sa xel sa himma la ñuy jaay ndax lu tax ma waxee ko noonu dinaa ci ñëwaat bu ñu delloo ci njàngalem Sëriñ Tuubaa sëriñ bi bokk na ci li ko wuutaleeg ñi ko fi jiitoon rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dar sifaat yaral sa dongo yi ci pëstéef maanaam ci yitte murit yitte mooy koomam gi gën a rëy nga xam ne temps murit temps wam waru koo perte murit saa su nekk ma ngay sàkku ngërëmal yàlla bil xibaada wal xidma mi ngi jaamu yàlla di ko wéetal wala di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon murit temps wam dafa war a fees ci loolu sa temps boobu nag bu ñu la ko jëlalee yóbbu ko ci loo xam ne ci leneen lu dul Sëriñ Tuubaa la wala leneen loo xam ne day ay neen la loolu dafa doy waar te loolu yaakaar naa sëñ bi leeral na ko ci Masaalik bi muy leeral ni li nga xam ni moom la way dawlu yi gën a xintoo fi mu nekk mooy dellu siwaat ci kaw suuf donte sax saa bu minute bu gën a ndaw la naan suñu borom tey nga ñoo delloo ci kaw suuf jëfal la loo xam ne bu ñu dellu see fii dinañu jariñ loolu sëriñ bi leeral nga xam sëriñ bi ko xam ni mu yaree ay nitam temps moom ñoom daaw ñu ko perte moom léegi nag bu ñu amee nag loo xam ne dafay tasaaroo ci njaboot gi te fépp fu mu lu mu kii rek day jël seen temps ci leneen loolu yaakaar naa mën naa bàyyi xel ma yemale ko foofu rek xam naa li may ragal mooy li daloon sama mbokk ma kër sëñ Cheikh Fatma li mu bëgg a wax yëpp du ci xaj waaye naa ci dugal li ci xaj rek sur le plan politique économique laa doon wax politique du ma ko ci guddal réseaux sociaux maye na fi mu nekk nii nga bëgg a daaneel nguur jaarale ko ci réseaux sociaux yi fexe ba influencer nit ñi ba nit ñi xeex nguur googu daaneel ko ci gàttal loolu am la ngir bañ cee guddal li xew États-Unis daanaka xaw naa dugg foofu bu ñu gisee Elon Musk dem jënd Twitter loolu du hasard dafa dem ba xam ni naka tey li ñu naan doole réseaux sociaux yi àgg na foo xam ne boo bëggee soppi réew mën ngaa jaar foofu am na sax ñuy laaj naan ndax duñu dem ba comme que ñoom léegi extrême droite lañ leen mën a tuddee wala la pensée trumpiste te ñoom dañoo am ñu dàq ndax ñoom laaj naan la pensée libérale dañ ko xaw a dàq ci wet bokk mooy yi nga xam dañ koy tere ay borom ñaari tur yeeg yooyu ñoom dañ koo xaw a dàq ndax sax loolu du doon chance ci réseaux sociaux yi ba loolu ndax bu njëkk boo mësaan wax lu mel noonu mën nañ laa bloqué waaye loolu mel na ni bu ñu ñëwee kii ak yeneen i enjeux yoo xam jarumay mooy impact des intelligence générative IA générative yi ndax du ñu dem ba di mën a créer yoo xam ni du tege fenn mooy gën a raw sax fake news ba nit ñi di ko gëm waaye du ma mën a guddal foofu impact culturel et psychologique mooy yan jeexit la réseau yi di am ci xalaatiinu doomu aadama yi ak seen comportement bari na ndax Facebook li ñuy wax mooy exprimez-vous boo duggee dañ naan la waxal lu la neex daanaka loolu wax nag moom mën naa defar waaye mën naa yàq lu bari boo leen gisee jaxasoo bi am ci réseau yi mooy ce schéma là indi na ko mondialisation des antivaleurs ndax mondialisation am na valeur yu baax waaye bari na valeur yoo xam ne baaxul ci wàllu liberté da ngay def lu la neex nangam loolu moom sa bopp doo am kilifa loolu da koy tasaare ci doomu aadama yi moo tax man damaa jàpp ni sax li ñu doon wax arme de destruction massive réseaux sociaux yi ñooy les nouvelles armes de destruction sociale massive fi mu nekk nii boo bëggee yàq aw askan li ci gën a gaaw mooy nga jaar ci réseaux sociaux rawatee na nag ci réew yoo xam ne mel ni suñu réew yi nga xam ñu bari
seen àlluwa àggul fenn ubbeekuñ ci àdduna xamuñu sax processus yi daw ñooñu dugal leen ci lu mel noonu rawatina xale yi ci bàyyi. beneen effet ci réseaux sociaux yi mooy addiction mooy lu mel ni drogue te loolu borom gëstukat yi seetlu nañ ko mooy algorithme yooyu ma doon wax nga xam da lay jox lu la neex saa su ne nga di ko gis da ngay dem ba sa téléphone day mel ni drogue léegi ci yow da nga koy seetlu ci ñu mel ni ñun léeg-léeg da ngay toog ba ci yàgg waaye li lay jëloo sa téléphone sax doo ko xam da ngay day mel ni daal danaa la kaay jël ma ni drogue yi di def bu ñu ñàkkee drogue war koo jël mu jarale lu nekk ñun dañuy àgg foofu rawatina nag dëkk tubaab bi sax ñoo gën a sori ndax dem nañ ba léegi mu nekk sax problème de santé publique mooy xale yi ci seen bopp dañoo gis ni lii dafa leen commencé perturber seen nelaw seen jàng te commencé na am suñu réew mi am na benn borom xam-xam bu ko waxoon bu xoromu daf ne le terme user mooy utilisateur ci ñaari milieu rek la ko gis mooy milieu des réseaux sociaux ak milieu des drogués fi mu nekk ni ñuy traité drogués yi utilisateur lañ leen tuddee kon ñun tamit daanaka xaw nañoo dugg foofu kon daal loolu day jar rek ñu xam ko ci kon réseaux sociaux am na doole joo xam ne ci fànn yëpp daa jar a bàyyi xel bu dee ci Sénégal nag ma bañ cee guddal yooyu réseaux sociaux dafa tasaaroo ci àdduna bi waaye nag noonu tam la amee doole ci Sénégal quelques chiffres rek ay kii ngir bañ a guddal taux de pénétration de l'internet au Sénégal en 2024 c'est de 70 à 75% ci source yi ma am mooy kon sénégalais bu ñu jëlee 18 millions 12 à 13 millions de sénégalais am nañ internet kon loolu kon daanaka sénégalais maanaam téeméer yoo jël fukk yoo jël juróom-ñaar wala juróom-ñett ya am nañu internet kon daanaka loolu lu doy waar la ñëpp nag ci ñooñu 90% yi ci ay téléphone lañ koy jaar smartphone. bu dee réseaux sociaux yi ñi ci actif ci sénégalais yooyu 4,5 millions de sénégalais ñi ngi dugg ci réseaux sociaux yi kon loolu it lu bari la ndax daanaka un quart wala un tiers des sénégalais léegi ñi ngi dugg sénégalais fukk yoo jël ñett ya ñi ngi dugg ci Facebook wala TikTok wala yeneen donc 25% de la population. plateforme yi ñuy gën a jëfandikoo Sénégal Facebook la WhatsApp Instagram TikTok ak yeneen bu dee ci plateforme vidéo YouTube ñu demee noonu kon yooyu lu mat a bàyyi xel la WhatsApp moom li ci ëpp Sénégalais 90% pour communication lañ koy doy waaye doyuñu ko leneen ngir woote yónnee message ak yu demee noonu. TikTok nag seetlu nañ ni mooy bi nga xam ne mi ngi gën a avancé fi mu nekk TikTok fi mu nekk nii à peu près 1,5 million de Sénégalais am nañ compte TikTok li ci ëpp nag ay xale lañ loolu tam lu mat a bàyyi xel la TikTok fi mu nekk nii. lu mat a bàyyi xel la li mu mën a jeexital ci njaboot gi fi mu nekk nii ci li jëm ca kanam loolu dafa mat a damaa jàpp ne sax moo nar a ëpp doole ay Facebook ak yu demee noonu wala tàmbali na bon bu dee plateforme vidéo YouTube 3 millions d'utilisateurs réguliers Netflix 200 000 abonnés rawatina ci zone urbaine yi kon daal Facebook WhatsApp ak YouTube ñoo dominé ak TikTok ñoo dominé. le temps moyen passé sur les réseaux sociaux mooy ñaata waxtu la Sénégalais yi di def ci réseaux sociaux yi par bis ñii ñàkkul juróomi waxtu ñii juróom benn ñii benn waaye bu ñu ko méngalee. mooy moyenne bi 2 à 3 heures par jour sénégalais bu nekk daanaka di nga def ñaar wala ñetti waxtu te loolu yaakaar naa bu ñu doon boole waxtu julli yi du mat loolu kon mel na ni lu am doole la. ñu nekk nag ci contexte new deal technologique boo xam ni am na ay xalaatin yu bees yu nguur gi indi ci gérer numérique bi waaye mel ni réseaux sociaux itam war nañu ko ci gën a bàyyi xel xam naa ci ñëw ci kii bi bu ko defee léegi ñu jëm ci ñaareelu partie bi mooy. nekkin wu rafet ginnaaw bi ma leeralee réseaux sociaux yi mooy lan yan impact la am wala yan aspect économique politique culturel ak Sénégal nan lañ koy jëfandikoo ñu jëm nag ci li ñu naan nekkin wu rafet wala cohésion sociale wala sax vivre ensemble loolu moom mooy rek li yàlla may Sénégal te ma jàpp naa ne moo ëpp solo gaz wala pétrole mooy jàmm ji ñu fi yàlla may ñu nekk nekkin wu rafet di maslaa donte sax wuute mënta ñàkk wuute ci diine wuute ci tariixa wuute ci waaso wute ci yu baree bari wala ci wàllu politique waaye nag ba tey yàlla mi ngi suturaal ñuy nekkin wu rafet donte sax léeg-léeg dina am ay crise ay dëkk bi yëngatu waaye nag dëgg-dëgg yàlla mi ngi ciy suturaal kon muy lu mat a am solo lu am solo loolu nag li tax ñu wax ko mooy critères yi mooy gis nañ ni nawlonte am na nawlonte mooy respect mutuel nekkin wu rafet ci suñu biir mooy coexistence pacifique masla tolérance ak it ànd ci li nga xam ni mënta ñàkk ñu ànd ci nekk ci benn moytu li nga xam ne mooy féewale loolu nag lu am solo la boo delloo ci diine jaruma ciy ñëw suñu borom ci boppam won nañu ne dañoo war a ànd jullit ñi war a ànd nekk benn bi hablillahi jahimi wala tafraxu ak yu baree bari mbokkoo gi nga xam ñun ñoo ko bokk ay maam ak yu bari daal ci gàttal ngir bañ a guddal foofu Serigne Touba it ñaan na suñu borom mu boole murid yi ci benn chamle boo xam ni kon ajmaha ni mu ko waxee loolu it kon day wane rek àndandoo di rafetal suñu biir loolu lu am solo la kon lu mat a bàyyi xel la léegi mu des kon lan mooy menacé vivre nekkin wu rafet woowu nga xam ni ñu baree bari ci àdduna bi moom la ñu ñëwee te mooy suñu alal
li koy menacé am na ci ñetti niveau yoo xam ne ci laay fas yéene tënk waxtaan wi. benn bi mooy au niveau individuel mooy jëmm yi ci boppam ndax buñ ne nekkin wu rafet fi ñuy tàmbalee mooy ay doomu aadama yu am jikko yu rafet ñooy mën a am nekkin wu rafet doomu aadama bu seen jikko yàqoo ngir réseaux sociaux yi wala leneen nekkin wi du mën a rafet kon faaw ñu xool yan jeexit la réseaux sociaux yi di am ci comportement sénégalais yi comportement murid yi ñu xool loolu lan moo ci baax lan lañ ci war a jubbanti ngir loolu mën a jur nekkin wu rafet kon premier niveau mooy individuel mooy jëmmi doomi aadama yi seen jëflante muhammalaat yi ñu war a jëf seen diggante. Deuxième niveau bi mooy collectif wala national mooy bu ñu boo génnee ci doomu aadama nag kuréel yi am ci réew mi mooy ci wàllu diine wàllu tariixa wàllu yu bari ba nan lañu fa war a fexee ak waaso ba rafetal seen diggante ba mu ak yan menace moo am ci yenn comportement yu mën a xajamal mbokkoo googu. ñetteel bi nag mooy ci yoonu murit ci boppam nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg nag ñàkkul falaay mujjee xool ci biir yoon wi nu ñuy war a fexee ba bàyyi xel yenn doxalin yi ba gën a tënku ci li sëriñ bi bëgg ci ñun. Bu dee ci wàllu doomu aadama yi mooy au niveau individuel lu tax mu am solo dafa dëppook njàngaleem Serigne Touba ndax Serigne Touba nettali nañ defe naa boo jumul ci téere Serigne Alaaji yi ñëw na ci am ku ko mës a nuyu ne ko baa jàmm nga am Serigne Touba laaj ko ne ko ndax xam nga luy jàmm mu ne tekk mu ne ko jàmm mooy jaamu yàlla barab buñ ko dul defee bu nekk bu fa jàmm njëkkee du fa mujj jàmm mooy jaamu yàlla barab buñ ko dul defee bu ne bu fa jàmm njëkkee du fa mucc kon ci paradigme Sëñ Touba jàmm bu ñu koy waxtaanee ci réew mi cohésion sociale li ci war a jiitu mooy nit ñi di jaamu suñu borom di jëfee ndigalam bàyyi ay tereem kon moo tax nag mënuñoo wax ci rek cohésion sociale na nit ñi waxan déedéet dañuy xool jikko yi suñu borom bëgg ci nit ñi ndax réseaux sociaux yi da koy yokk wala am na loo xam ne mi ngi koy xajamal ndax bu unité yi amul vertu si les unités ne sont pas vertueuses l'ensemble ne pourrait pas être vertueux kon damay dellu rek ci ay quelques comportements yu ma gis ci wax dëgg yàlla ci doomu aadama yi muy lu bari lu yaatu la nag diggante bi sax moo gën a gudd ci waxtaan wi waaye dama koy tënk rek ndax ci sama seetlu wala seetlu ñu bari dañuy gis ni réseaux sociaux yi soppi na doxalin yu baree bari ci doomu aadama yi am na nag lu ci baax ni ma ko waxee woon waaye nag bari na ay safaan ak i jikko yoo xam ne tàmbali naa ñaaw te réseaux sociaux yi ñoo ko gën a yokk ci Sénégal benn bi waxoon naa leen ko mooy l'aspect chronophage des algorithmes mooy temps bi muy jël ci yow li mu lay yàqal loolu du ma ci dellu si li ma ciy dolli rek foofu mooy li ma doon waxtaan ak sama jaam bu xaw a am solo boobu ndax du mën a ñàkk na solo muy sëñ Chouaïb bu Kébé du ko jàmbaare di sëtu sëñ Saalu na ko suñu borom yàggal te may ko gën koo dëgëral defe naa sax daaw waxtaan na fi ba tudd lu mel noonu fekk dañu doon waxtaan ci lu mel nii ma ne ko de man damaa dem ba seetlu ni sax li wird li ko taxoon a jóg dafa mel ni sax léegi réseaux sociaux yi mi ngi jël place yu wird léegi mu ne ma lu tax nga wax loolu ma ne ko wird boo delloo ci cosaan la nga xam Sëñ Tuubaa leeral na ko warada baatu warada la jógee da ngay dem di root ci gàttal rek mag ñi nitu tasawuf yi dañoo seetlu ne kat seen njaboot dañoo war a jaamu yàlla seen borom ci farata yi waaye bu farata yi jàllee bari na temps bu des boo xam ni dañuy bañ ñu perte ko ci ay neen ñu sàkkal leen ay jaamu yàlla yoo xam dañ koy saxal bis bu nekk ñu def ko benn wala ñaari yoon di dolli seen yiw di waajal seen ëllëg di dolli seen leer di gën a jege seen borom ci gàttal rek donte am na ay wàllu baatin waaye mën na sa ko tënk noonu wird kon wird mooy bis bu nekk da ngay jël ay dog yoo xam ni mooy istixfaar lu mënti doon ki la ko jox yonte sa moo ko jox nga koy jëfandikoo di ko def bu dee wirdu maaxuus ginnaaw fajar wala ginnaaw tàkkusaan nga koy def saxal ko ngir mu dolli sa martaba sa diggante ak sa borom ak li ngay fàggu ëllëg gën a bari waaye mu mel ni wirdu woowu am na macha allah mu nit ci góor gi waaye nag ku amul wirdu maaxuus it jël nga benn wirdu fi mu nekk ni ci ñun ñii masala am na benn wirdu boo xam ñu bari jël nañ ko te xamuñu ko muy ban wirdu TikTok daa ma tuddee ko wirdu TikTok mooy baat bi sax dafa xoromu daal xam nga dafa naa kurus ana kurus bi maanaam da ngay yor waaw kon booy wirdu da ngay jël per yi muy tàcc daal muy tok waaye léegi wirdu TikTok fi mu nekk nii daanaka mooy wirdu yi nu mu nekkee wirdu da ngay jël sa téléphone ne tok ne benn per ngay dóor muy benn vidéo nga xool ko mu neex nga dóoraat xam naa nag gars yi sàkkaluñ ko ay lim defe naa amagul ay lim xam naa bu dee wéru maaxus moom dañ naan la nga def nangam salaatu faatiha téeméeri yoon nangam bu dee xaatam bu dee xam naa sax yaakaar naa dañu àgg ba ci xaatam ci wér am na ñoo xam ne dañu yor xaatam wala kaamil sax ci TikTok nga xam ni dañ koy saal lu tax ma tuddee ko wér de mooy am na ñoo xam ni bu ñu xëyee suba fii ak dugguñu ci loolu duñu am jàmm dañ koo saxal nag fi mu nekk nii wala am na ku ci nekk te loolu bari na ci ñun waxtu yoo xam da nga koo sàkkal yooyu léegi nag laaj bi mooy ndax li la wér maaxus mën a jariñ sa diggante ak sa borom
ndax lee dina la ko jariñ ndax bu fekkee da ngaa bëgg a jàpp ci lii rek di dem nga xam ne ëllëg suñu borom ñun ñëpp dinañu taxaw bis mu laaj ñu li ñu ko doon jëfal ci kaw suuf temps bi mu ñu joxoon ak wér gi ak tal gi ci lan lañ ko def bu fekkee dañoo bëgg a génne rek ay gem ak ay nangam tegal ko suñu borom yaakaar naa ni téere boobu moom mën naa bañ a diis kon lu ma ta bàyyi xel la loolu li muy tekki mooy bari na ci ñun ñoo xam ni bi réseaux sociaux yi xewee ba léegi lañ daan jàng ci ay dogi alxuraan lañ daan jàng ci seen dogi xasida ay jukki alxuraan ak dogi xasida lañ daan def ci ay ibaadaat ku seetlu ku nekk da nga gis ne wàññeeku na waaw bari na bokk ci ñun te doo ko seetlu kon loolu nag dafa mat a bàyyi loo xel xam naa moo ñëw ci solution yi naa ci wax muy nga organiser sa temps mënta ñàkk fi mu ne nii mënta ñàkk jarul ñu koy tere kenn waaye nga xam ni nga koy jëfandikoo nga xam ne kat yow waxtu sàngam nga koy jëfandikoo waaye waxtu sàngam moom da ngay am ful la ne sama jukki alxuraan yi ma Serigne Touba dig muy ñetti defe naa bu ma jumul ak dogu xasida yu demee noonu yooyu moom dama koy saxal ak lu mënti xew nga xam ne léegi moom bu mënta ñàkk du la yàqal sa jaamu yaa loolu nag li ko yokk to tam benn tomb la mooy dafa am lu ñu naan addiction te li koy indi mooy li ñu naan dopamine benn lu nekk ci doomu aadama la benn substance boo xam ne boo amee lu la neex day ñëw gën laa bégloo da lay bégloo léegi nag boo nekk ci réseau yi j'aime yi ñu lay defal ak j'aime yi fi mu nekk nii day rafet ci yow day neex yi ngay seetaan loolu nag comme que tànk mi ngi ci yow rek xeetu drogue lay doon boo xam ni da lay kii lu ma seetlu tam ci ba tey ci réseau yi mooy muñ nga xam ni dafa am solo ci diine inna allaha mahal sabirin Sëñ Tuubaa ku ne gis na li mu wax ci kun kaati man ci taalibe bi wala jullit da ngaa war a muñ ba sax ñu jàpp ni sax yow da ngaa nekk ci tawféex te fekk yaa ngi ci ay tartar ni ko bàyyi jaxate leeralee ci maanaam àdduna maanaam du ñàkku tawat moom faaw mu am jullit ba nag lu ñuy xaar ci moom mooy moo koy muñ ko rafet ci ngor ci ngëm ak yu bëree bëri ba nga xam ne sax ñi ngi ko war a waxal rek ñoo ko war a xam wala sax kenn du ko xam waaye léegi fi mu nekk nii sutura réseaux sociaux da ko xaw a dindi fi mu nekk nii nit ñi lépp lu leen naqari boo xoolee seen statut wala seen publication xam ko ku am sa problème ak sa borom kër ak sa soxna li nga njëkk a def mooy dem ci internet ba def ay statut ngir nit ñi xam ko loolu dëppoowul ak li nga xam ni mooy doxeen wa war kon sutura riya mooy ngistal wala ndéggital fi mu nekk nii réseau yi boo ko toppee da ngay dem ba def dara ngir jëmmi yàlla rek seeral ko sa borom sax da lay jafe looy def da ngay bëgg ñu photo la ñu wane ko boo ñëwee ci barabu Sëriñ Tuubaa sa siyaar da ngay bëgg ñu photo la ñu xam ne dem nga ci barab ba boo demee Màkka loolu ngay bëgg boo toogee sëb sëriñ nga xam ne da ngay dem ba sax da ngay nekk une addiction ba yow lépp loo def te feesaloo ko sax day mel ne defoo dara loolu nag day dàqoonteeg sellal ak ixlaas gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon woote def ko ci ay nitam nga xam ne moo dëppoog maanaam ixsaan gi nga xam ne da ngay jaamu sa borom mel ne yaa ngi jàkkaarloo moom ndax boo ko gis sax mi ngi lay gis kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbañum rus da koy dindi fi mu nekk nii nit ñi am na yoo gis ñoom ñi ngi koy sañ léegi di ko def di ko wane bu njëkk wala ko bariwul woon noonu nit ñi léegi rusatuñ dara daanaka da ngay gis koo xam ne day nekk biir néegam sol loo xam ni wala muy wax loo xam ni yow da ngay waaru ci yàlla te nag maanaam kersa mbañum rus mooy xaaju diine fépp fu mu amatul diine amatu fa kon lool lu mat a bàyyi xel la ñàkk kersa ak fit da koy yokk ndax bu njëkk am na loo xam ne boo taxawee ak nit ki li ñuy wax face à face doo ko sañ wax waaye léegi mën ngaa nekk sa biir néeg wax yu ñàkk kersa ak yoo xam ni day doy waar léeg-léeg nga gis benn Sénégal wala benn murit wax loo da nga naan kii ndax murit la kii ndax sénégalais la fit wi mu am ak ñàkk kersa gi am na yoo baat yoo xam ni kenn waru koo wax te léegi nit ñi sañ dañ koo wax loolu réseaux sociaux def na ko ci xuj bu tam da koy def ci nit fi ne nii ñu tuddee influenceur wala tiktoker dañuy dem ba teg seen bopp foo xam ne da ngay xam ne àgguñu fa waaye nag ñu am ay vues yu bari ay abonnement ay nangam ay j'aime yu bari day dem ba ñoom dañuy jàpp ni ñoom bu ñu tàllalee seen loxo asamaan si mu daanaka mu kii nga xam ne dañuy dem ba teg seen bopp foo xam ni te loolu nag danger bi mooy réalité virtuelle la yow sa bopp na nga mel dëgg-dëgg ak na la réseau yi présenté mën naa wuute fi ñu ne ni bari na lu ñuy wone yoo xam ni ku xam la ñuy dund dëgg-dëgg da ngay xam ne wuute na ak lii loolu nag danger la sax ci ñoom waxtu wala ci société bi wax ju bari itam da koy yokk ndax fi mu nekk nii lu tax mu mata bàyyi xel wax day bal ni ko borom xam-xam yi waxee wax yaay kilifaam yaay sa jaam la tànk génnagul waaye bu génnee rek moo la moom léegi nag loolu li ko yokk mooy léegi ku nekk sa média bopp nga bu njëkk benn média moom ku bëgg a wax fa ngay dem wala ay quelques journaux waaye léegi mën ngaa jël sa téléphone nekk sa biir néeg wax loo xam day daj àdduna bi loolu nag bu xasee ba am nag ña war a wax dañu wax ña warta wax duñu wax ña xam danañ wax ña xamul duñu wax loolu nag lu xaw a lu mat a bàyyi xel la tiktokeur ak influenceurs yi ñoom it wax dëgg yàlla ku leen seetlu sama classe yi nga xam duñ am jot waaye léeg-léeg boo tombee ci yenn wax yi da ngay waaru ci yàlla da nga naan ndekete Sénégal àgg na fii am na ñoo xam ne li ñuy maanaam ni ñuy waxee ak fit wi ñuy waxee rawatina nag li xew léegi mooy wuñu sutura defe naa moom la gone yi naa defe naa moo jumal defe naa topp kaa lañ koy wax léegi
nga xam ne léegi dañuy jël ay yëfi doomi aadama di ko teg ci internet di ko waxtaane di wuññi sutura nga xam ne loolu li mu mën a jur dafa bari damaa jàlle la sax wax lu ñaaw ci ay doomu aadama tuumaal leen waaye sax mën naa yàq sax ay askan yàq ay dund te loolu mel na ni di wax yoo xam ne ay saaga da ciy bokk da ngay dégg ñoo xam dañuy wax waaye lu leen neex la ñuy waxee loolu nag lu tax muy danger mooy suñu doom yi nga xam bu dee ñun ñii ñàkkul ay magum jëmm lañ lu ñu bëgg a wax duñu ko wax waaye suñu doom yi am juróomi at juróom benn at fukki at ñooñu bu ñu yaroo ci ambiance boobu di déglu yooyu sa bis mu ne ñuy xool TikTok ñuy saaga ñooñu yan façon sénégalais yan façon murid ñoo nar a am loolu lu mat a bàyyi xel la te nag li ci gën a garaaw mooy ñooñu fi mu nekk nii ñoo ëpp sax kàddu fi mu nekk nii influence ci nit ñi sax nit ñu baax ñi fi mu nekk nii sëñ Mountakha Diatara mën naa def ñu ngi koy nuyu di ko ziar waxtaan wu am solo ci sëñ Touba ci nangam def ko ci chaîne Moukhaddamatoul Khidma boo ñëwee 100 vues ngay gis waaye benn influenceur wala benn tiktoker mooy wax lu doy waar boo ñëwee 1 million de vues ngay gis kon mu mel ni ñoom jeexit bi ñuy am ci sénégalais yi sëñ Mountakha Diatara du ko am ci ñoom loolu nag muy lu mat a bàyyi xel te loolu nag bu doon ca bitti sax waaye ñun suñu njaboot ñun murid ci boppam loolu tàmbali naa dugg suñu biir kër yi léegi fi mu nekk nii nga xam ne yow bu sëñ diw waxee waxam keneen ka wax mën naa am sax kooku li ñu gën a jàpp sa wax ndax li ñu koy déglu ak fañ ko teg loolu kon yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la loolu nag li ci doy waatam bokk na ci mooy ñooñu di wax boo leen xoolee mooy tiktokeur yooyu ak ña ca bari bokk ña ci ëpp jànguñu te ñooy jàngale léegi yaruwuñu te ñooy yare loolu nag lu doy waar la ku toll nag ci war a xamlu xamoo la nga war a xam yow la ñuy déglu guddeeg bëccëg ci ay live yooyu def bis bi ne yaa ngi def live ñu lay topp say waxin di influencer nit ñi loolu bu yàggee fan la nit ñooñu jëm te nag daf leen ci ndànk ràññee gi ngeen jàpp ni am ngeen ko boo demee ci base bi njaboot gi nga xam ni sore nañu am ràññee googu am na ñu ñu jàpp ñu gëm yoo xam ni sa njaboot boo xamee ni gëm nañ ko sax da ngay tiit kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu xormu tamit ci foofu ci diggante boobu xam naa diggante boobu ma bañ cee guddal comme que yàlla dafa def léegi ñiy wax bari ñi xam di wax ñi xamul di wax te réseaux sociaux dafa benn lu ci xoromu mooy ak koo mënti doon ku nekk mën na laa tontu fi mu nekk nii koo mënti doon nekkal agrégé ba gën a rëy nga ñëw wax gone ga nekk primaire mën naa dugg tontu la fi mu nekk nii wala daa doyar yow nga nekk agrégation ku nekk primaire ñëw bëgg discuter ak yow ci question boo xam ne yow da nga cee agrégé loolu nag li muy jur mooy ñi xam te dëggu dañuy mujj bàyyi réseau yi bàyyee ko ñooñu mooy vide bi tàmbalee am fi ñu nekk nii am na ñoo xam ne sawaratuñ ci wax ndax boo waxee mën ngaa wax kenn dugg saaga la ku ma neex wala commenter lu ko neex wax ci yow lu ko neex loolu nag bu dee nit ku yiw nga am nga benn niveau bi da ngay xaw a séexlu loolu ba mu jóge nag li muy jur mooy da ngay bàyyee terrain bi fi mu ne ku seetlu ku nekk am na ñu daan wax ñoo xam daanaka waxatuñu léegi nag bu ñu demee ba bàyyee terrain bi ñooñu nag loolu lu doy waar la kon loolu lu mat a teg kii la nga xam ne nit ñi dañoo dëgër fit ni ma koy waxee Sénégal moom boo dëgëree fit ñeme yàlla moom lu nekk mën nga ko doon moom Sénégal boo dëgër fit ñeme yàlla lu nekk mën nga ko doon da ngay wax rek da ngay gën a yokk di gën di jëm ci kanam ba sax ñi ñu doon xaar ci ñoom ñu waar nit ñi di leen xamal ay muy masalan ay boromi xam-xam ay ustaas am na sax ñu dem ba dugg ci système boobu am na ustaas yoo xam ne li yàlla xam doy na man sax dama leen wooye ustaas am na benn baat bu ma tëgg ustaar laa leen tudde ay ustaar lañ daal ndax ay da ngay doo xam ndax ñi ay star lañu wala ci diina la ñuy wax lu leen neex mën nañoo wax fii tey lii ëllëg ñu def la le nga wax leen ñu wax la lu ñàng loo xam ne nga xam ne sax ñoo na xaar ñoom ci diine ñu teg nit ñi ci yoon sax dañuy gën a léegi enfoncé nit ñi léegi kon loolu modèle yi ñuy woon xale yi tamit ci internet bi réseau yi tamit lu ma tax xoolaat la ndax xale yi am na modèle yu ñeen woon yoo xam ni boo gisee bëgg àdduna gi yokk bëgg alal loolu ci la bokk ba sax mbëkk mi ñuy wax pression sociale bi internet réseaux sociaux da ciy joué rôle ndax lu tax bu fekkee yow da ngaa amoo liggéey wala yaa ngi góorgóorlu di jóg ko daanu ñu lay won ay nit ñoo xam ne dañuy jël ay puukare xaalis yu dul jeex ñu naan kii may nañ ko 10 millions kii may nañ ko nangam loolu mën na laa influencer te doo ko tey da nga koy seetlu wax ci ñama ko sañ a wax ci yenn soxna yi dañuy dem ba sax ngir am borom kër sax dañuy xaar ki jox leen la ñuy gis ci internet ba bu ñu ko amul duñu sëy kon loolu da yàq société kon comportement yi modèles yi mel na ni am na ci ak sax li ñu daan série yi tamit donte du ci kii waaye ci réseau lay jaar série télévisée yi am na ci impact ndax série yi jaar nii bu leen ko xeeb bëri na influence yu muy am ci njaboot gi rawatina ci soxna yi fi mu nekk nii ni ñu lay présenté diggante borom kër ak soxnaam na mu ko war a déggalee yooyu yëpp da ngay gis ni ñu koy dajj ci série yi ndànk-ndànk te lu xaw a xóot la xam naa bu ko ci waxtu bi may woon dinaa leen leeral yoo ay gëstu yoo xam defoon naa bu gis yenn dëkk yi yenn entité yi ni ñu fexee ba soppi seeni xalaatin jaarale ko ci série yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la leneen li muy jur tam mooy perte de repère et d'identité culturelle da ngay dem ba
gone yi njaboot gi dañuy réer duñu xamante fu ñuy teg seen tànk ndax li leen dugal ci ay antivaleur bari na te ñeneen ñi leen waroon jox leneen tam léeg-léeg mu xaw a des ndax ñee ñoo leen ëpp doole ci wànn googu nga xam ni dañuy dem ba kilifa yi sax kilifteef dañuy dem ba duñu ko amati yu ne kilifa diine wala sa waajur wala ka lay jàngal dëgg-dëgg sax donc fa nga ko waroon a teg mën nga ko fa ndax da ngay dégg ñuy wax ci moom ay yu ñàng wala di leen wàññi di wane ne kat ñii kat waruñu doon seen kilifa ndax nangam wala sax ñu jël ca ña nga xam ne ñoom nekkuñu ca la ñu war a nekk fesal ko ne la kat ñii ñooy kilifa diine wala ñii ñooy kii bu ko defee nag loolu day dajj ci ñoom kilifteef ak ndigal ba sax daanaka nañu war a gëm sax duñ ko gëm. désocialisation et isolement day tax ba nga xam ne nit ñi duñ jëflante jaruma ci kii pratique en secret mooy réseaux sociaux maye na leen nga nekk sa biir néeg di xool la nga bëgg a xool te kenn du ko yëg bu njëkk ba bi télé rek amee télé boo koy seetaan safaan génn bu la neexee nga fay ko wala nga avance bu dee cassette la wala sax nga jàpp beneen chaîne waaye léegi nit ki comme léegi télé ci poche dañ koy waxee la nit ki mën naa nekk biir néegam di yàqu te yow kilifa gi doo ko yëg taalibe bi mën naa nekk ci biir néegam di yàq yow sëriñ bi doo ko yëg sa doom mën naa nekk ci néegam di yàqu te yow wayjuram doo ko yëg fi mu nekk nii am na wayjur yoo xam bu ñu xamoon seen doom yi dañuy làqatu di def ci seen téléphone yi dinañ jaaxle ci yàlla kon réseaux sociaux moom moo andi loolu fi may jeexalee ci tomb boobu xam naa moo ci gënoon a jafe am na benn boroom xam-xam bu wax bu am solo sénégalais la daf ne man de ragal naa Sénégal fii ak fukk wala ñaar fukki at maanaam xaru yi dina yokk xaru dina yokk ñu ne ko lu tax mu ne damaa gis nit ñi li ñuy def li ñuy sañ a def ak li ñuy sañ a wax ak di sañ a wone di ko dugal ci réseaux sociaux yi te xamuñu li ñu naan la mémoire du web mooy bu ci xasee ba dugg rek jàppal ne du génnati loo xas ba dugal ci internet jàppal même boo ko supprimer am na ñàkk ko télécharge dugal ko feneen léegi nag lu gën a metti nga dem fii fukki at ñaar fukki at sa xel dellu si nga doon mag doon mu kàllaf bàyyi yu bari nga toog bis rek say sët génne la loo xam ne la maam daka yaa defoon lii lu mat a bàyyi xel la fi mu ne nii léegi da nga gis nit ñi ñuy def yoo xam ne di wuññi seen awra di def nga xam ne dañoo toll ci buzz fi mu nekk di buzz ñu lay tagg ndax di la wax nga jàpp ne yaa ci nekk doo xam conséquences yi boo demee ba ci kanam a kanam ci ngay xam ne nekkati li nga doon def njuumte la kon loolu soññee la ci ñiy dugal ci internet bi nañu xam li ñuy dugal man mii léeg-léeg daf may dal kenn ci sama njaboot ne ma papa gis naa la ci YouTube bi nangam waaye nga xam si fit bi dana rës waaye alhamdulilah boo demee ñàkkul waxtaan bu moo doon def ci alwafa wala yu demee kon ci gàttal nit ki li muy def damaa jëlee sax alaxira li la suñu borom di laaj waaye ci àdduna rek am na loo xam ni boo moytul mën na laa andil jafe-jafe kon wax naa ci wàllu individuel bi guddal naa ci sañ moo tax xayraa nga may bàyyi loo xel collectif yi du ma ci yàgg mooy bu ñu jógee ci doomu aadama yi li leen réseaux sociaux yi di def te lu tax mu mat a bàyyi xel mooy jikko yi ma fi lim yëpp bu fekkee mi ngi ci sénégalais yi di yokku rawatina ci génération yi di ñëw nekkin wu rafet du yomb ndax nit ñi bu ñu baaxul société du mën a baax bu dee au niveau collectif wala national nag modèle bi wax naa ko jaruma ci dellu si waaye daal gis naa ci jëflante yi war a am ci diggante kuréel yi gis naa ci 7 axes juróom-ñaari axes yoo xam day baax ñiy gëstu ci fànn boobu ñu koy bàyyi xel bu dee ci Sénégal les différents axes du vivre ensemble au Sénégal mooy juróom-ñaari fànn yoo xam ni bu ñu bëggee nekkin wi ci diggante kuréel yi di yéwén dañ ko war a bàyyi xel benn axe bi mooy les rapports humains mooy diggante jëflante nit ak nit fexe ba duñ tuumaalante duñ waxalante yu ñaaw duñu defante yu ñaaw ak ku mënti doon rek loolu mooy bu njëkk beneen bi mooy diggante diine yi ndax Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ay jullit ñoo fi ëpp ak ñoo xam ne yeneen diine lañ ñooñ kon seen diggante war nañ koo rafetal muy ñaar ñett diggante waaso yi kii day séeréer kii di tukkulóor kii di leneen ñu rafetal diggante yi ba duñu waxante loo xam ne dañ ciy xeebante wala di dal ci beneen waaso obédience mooy ci biir l'islam am na ñoo xam dañoo gëm tasawuf ñuy gëm gisee ko neneen donte mën nañoo wuute gisin waaye nag war nañoo doxalin woo xam ni yenn wax yu ñagas yi mën cee bañ a ñàkk diggante tarixa yi tamit nga xam ne ñoo bokk lépp fexe ba du ma ne man murit laa kii tijaan laa ngeen waxante lu ñaaw diggante politique tamit parti politique yi donte wuute ngeen parti waaye ngeen bàyyi xel ni kat yéen a bokk réew mi fànn bi mujj mooy diggante ñi dëkkul ci réew mi wala bokk ñëw ay gan lañ étranger yi ñoom tamit ñu bàyyi xel ni donte feneen lañ jógee waaye nag ñu yaatal leen comme ñun ñu bëggee ñu yaatal ñu yeneen réew cette action yooyu daal gis naa ni bu ci nekk du ma ci guddal warees naa mën a dugg xool ku ci nekk lan nga war a mën a jëflanteeg sa morom ak lan nga war a mën a bañ a jëflante bu dee ci diggante diine lu ñu war a rafetalee alxuraan jàngal nañu ko ci wax bu rafet bu ñu war a jëmale ci ñoom ak yu bëree bëri modèle boobu nag dafa mel ni lu ko fi saxal dëgëral ko fi bokk na ci bokk
amaana du moom kese waaye bokk na ci tarixa yi loolu nag dama ci insister tarixa yi dañoo am njariñ ci stabilité politique ak sociétalu Sénégal waxtu yi du ko maye waaye loolu waxtaanu boppam la mag ñi dañoo liggéeyal loo xam ni boo ko xóotalee sax dafa doy waar lu tax Sénégal wuuteeg yeneen réew yi donte am na ay jafe-jafe li fi mag ñi liggéey loolu dëgg-dëgg moo ko fi mën naa cee lim rek brassage ethnique bi nga xam ne confrérie yi da koy def masalan ñi nekk fii ci jumaa ji yow boo duggee doo xool ne kii ndax séeréer la kii ndax tukulóor waaye yow mbokku taalibe ngay gis yow mbokku taalibe maanaam la notion de mbokku taalibe dafa surpasser la notion d'ethnie fi ñu ne ni màggal Touba boo ñëwee ñi ngay bokkal daayira ñi ngay bokkal yow doo xool kii lii la waaye gëm na sëñ Touba ñoo bokk sëriñ yooyu dafa am solo loolu tarixa yi ñoo ko liggéey ci yu baree bare valeur yi fi mag ñi bàyyi valeur de dépassement sëñ Touba mooy exemple bi gën a mag wane ni kat ini ujaahil bil hulum bi tuxaa ak yu baree bari nga xam ni bu fekkoon jël na ngànnaay di xeex amaana Sénégal nee na lay mel waaye wane ni kat mën nañ maa tooñ ma muñ suñu borom fayul ma ak yu demee noonu nga xam ni yar ci nit ñi jàngal leen ci loolu tax na ba Sénégal lu metti am na foo xam ne du yomb ñu àgg fa te lool mag ñoo ko liggéey la notion de kilifteef maanaam ndigal dafa am solo ndigal lu ñu war a téye la donte sax am na ay xalaatin yu bees yu am kilifa mënta ñàkk ci jullit mënta ñàkk ci dara même ñi lay woone sax kilifteef waratu la am sax ñoom ñi ngi dundee kilifa fi mu nekk nii li may exemple bi may fàttali joxe mooy ñi nekk système républicain wala di woote laïcité wala yeneen pourtant ñoom armée dañoo nangu ne boo nekk ci armée les ordres s'exécutent sans murmure ni hésitation boo nekk ci armée bu la sa kilifa nee defal da ngay def te doo xalaat ci waxin loolu boo ko toppee ak yeneen yu bëree bëri kon kilifteef lu am solo la rafetal mag ñi jàngal nañ ko boo gisee ku mel ni Cheikh Modou Fadal nga xam ni moo àggale jumaa ji yaa ko suñu borom fayal li mu daan jëflante ak Senghor donte bokkuñu diine kon wane nañu kat ñàkk bokk diine du teye ngeen am loo leen mën a seq ci rafetal ci masla ak yu demee noonu kon daal ci gàttal ak ñoom seen diggante sax kilifa diine yi seen boppam tarixa yi ni ñu daan rafetalee maam Abdou Aziz ku ne gisee bi mu ñëwee Touba kon daal ñoom won nañ ñu vivre ensemble ak nekkin wu rafet te loolu nag ñoom sax laa tudd les pères fondateurs du Sénégal mooy suñu mag ñooñu loolu nag débat bu xaw a xóot la ba sax am na benn gëstu bu benn institut américain ONG bu tudd Pew Research Center defoon ci àdduna bi recherche bu am solo la ñoom dañoo dem ba gis ne dañoo jël dëkk yu baree bari ci àdduna bi di xool dëkk yi nga xam ne diine am na fa place waaye bi ñu ko seetee lu ci yéeme mooy dëkk bi raw ci àdduna bi Éthiopie la ban dëkk moo ci topp Sénégal ci àdduna bi laa wax de ñi nga xam ne ñoom diine am na ci ñoom jeexit ci seen dundin kon loolu lu mat a sante yàlla sante ko sëñ Touba sante ko suñu mag ñi loolu ci am na sax bi ñu doon beneen gëstu bu ñu doon def ba 2015 la bi 2023 sur 10 ans ñu jël dëkk Afrique yëpp xool dëkk yi nga xam ne julli fonk nañ julli benn recherche bu ñu def la mi ngi ci internet bi waaye bi ñu ko defee dañoo gis ni dëkk bi ci raw mooy Nigéria Algérie Sénégal di 3e place ci Afrique gi yëpp te sax damaa jàpp ne gëstu bee xaw a des waaye bu ñu ñëwoon Touba dinañ xam ni dëkk boo xam ne moom même bu Covid amee du tax ñu tëj seen juma yaakaar naa bu dee fonk julli dëkk boobu moo ci raw kon daal ci gàttal tarixa yi bu ñuy wax vivre ensemble Sénégal ñoom ñoo ko waral te lu yaatu la jarul nag may dugg ci ni ñu war a jëflante bu rafet yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko loolu nag jafe-jafe yi ci am nag ci diggante boobu mooy rek ëppal ci li ma gis ëppal ci réseaux sociaux yi mooy waral yenn jafe-jafe yi lu tax ma wax ko mooy doomu aadama day dem ba moom kuréel ba mu nekk ak la mu gëm day jàpp ni lii rek mooy lu baax leneen baaxul loolu ak ëppal la ni da ngaa war a jàpp ne yow li nga yor mooy lu baax wala sax mooy la gën waaye nag keneen mën naa am lu baax lool mooy kii waaye ñàkk xajoo ak ñàkk ubbeeku googu mooy waral léeg-léeg doo yem ci yëkkati yow la nga am waaye da ngay suufeel keneen la mu am te loolu mooy indi ay xajam-xajam polarisation bi tamit li ma doon wax sànq ci réseaux sociaux da koy def réseaux sociaux mooy algorithme yi dañ lay jox li nga bëgg di la ko jox da ngay dem ba yow da ngay yaakaar ne lii rek moo am ci àdduna masalan li ma ko doon waxee boo duggee ci restaurant réseaux sociaux commandé maafe mu jox la maafe bis mu ne maafe la da ngay dem ba yow da ngay jàpp ni maafe rek moo am maanaam bu kenn indee domadaa nga ne déedéet domadaa warul am maafe moo war a am réseaux sociaux loolu lay def da ngay dem ba yow da ngay tëju li ngay gis rek da ngay jàpp ni mooy dëgg ndax ñoom loo rek lañ lay jox loolu nag dina tax ba radicalité bi am léeg-léeg ak nit ñi duñu maslaati léegi duñu maslaa nit ñu bari duñu maslaa dañ naan li ma gëm moom ngay gëm boo ko gëmul dama lay xeex sama noon nga saaga la wax la safaan loolu yaakaar naa lu ma ta bàyyi xel la kon ma jëm ci partie bu mujj bi kon mooy bi jëm ci wàllu yoonu murid ndax wax naa lan mooy réseaux sociaux yan impact la am ci wàllu économie wàllu politique wàllu culturel ñëw tamit ci Sénégal ni ñu ko fiy jëfandikoo ak yu bëree bëri ñëw tamit menaces yi ci am au niveau individuel mooy ci jëmmi doomi aadama yi
ak ci diggante kuréel yi kon fi may mujjee rek mooy ci yoonu murid bi nga xam ni moom dëgg-dëgg fa laay daanelee sama waxtaan xam naa diggante bi yaakaar naa li ma fi wax xam naa ñoom sëñ Abdoulaye bu sa Thierno xam naa classe googu fi mu nekk nii ñoom ñu ngi may xam naa di ma yónnee ay signalé ak yooyu buñ ma signalé rek xam naa yéen ngeen yónnee ma ay j'aime ngeen yónnee ma ay j'aime tamit bu ko defee rek gaa yi bañ a dakkal waxtaan wi insha allah kon bu dee ci yoonu murid nag yoonu murid moom du ma ci guddal ndax ay borom xam-xam ñoo fi nekk Serigne Touba li ko fi indi woon nga xam ne mooy yeesal yoonu yonent bi alayhi salatu wasalaam lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatoo xaraaw ini ahmadu ak yu baree bare yuy wane ni moom dafa ñëwoon ngir islam gi nga xam ne moom la yonent sallam jàngale muy iman islam ihsan sëriñ bi yeesal ko ci anam yoo xam ni dafa dundaat ba ku ne gis na fi mu ko yóbbu mu def ko nag ngir fexe ba doomu aadama wala jullit ñi am tawféex àdduna ak alaxira muy fawzeyni kon sëriñ bi moom liggéeyam mooy jullit ñëpp texe àdduna ak alaxira kon loolu muy la mu jaarale ko nag ci ay valeur yu yaatu valeur morale spirituelle ibada wal xidma ilma amal wal adab ak yu baree bari nga xam ne daal du ma ci guddal waaye nag sëriñ bi indi na ay valeur ak i principe yoo xam ni ci lañu war a jaar ngir am texe àdduna ak alaxira te lépp rek war ñu yóbbu ci ñu jaamu suñu borom nga xam ni jaamu googoo tax ñu binduñu mooy ñu am tawhid gi nga xam ni moom la suñu borom di sàkku ci bépp jullit nga xam ni lu am solo la foofu nag li fa mat a bàyyi xel ngir laata may jàll foofu mooy dafa mel ni tawhid gi Sëriñ Tuubaa di jàngale di ko def ci ay nitam dafa xaw a wuuteeg léeg-léeg ñi ñenn ñi déggee tawhid ca ñama ko sañ a wax ndax da ngay dégg ñoo xam ni bu ñuy wax ak waa tasawuf dañuy mel ni ñoom ñoo yor sunna ñoom ñoo yor tawhid waaye ñi nekk ci tasawuf moom nekk ñu taw la ñu war a dellu yóbbu ci tawhid mooy njuumte loo xam ne lu mat a jubbanti nag ndax ni ma ko faral di waxee sénégalais yi ñëpp ak fu ñu mënti bokk seen jafe-jafe du jaamu beneen buur bu dul yàlla déedéet lu ne nii Sénégal ku fi xam ci ñu ëpp ñu tax may wax kenn jaamu fi kenn jaamu fi sëriñ kenn ku ak ku mënti doon jaamuñ la sénégalais yi li ñuy jaamu mooy li sonal doomu aadama yi mooy nashhadu seen bakkan seytaane ak bànneex ak dunya loolu moo sonal nit ñi fi mu nekk nii gëm nañu yàlla kenn la ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi def lu baax ñi ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñi ngi jàng alxuraan waaye seen jafe-jafe mooy bu alalu àdduna taxawee du ñu mën a muñ alal jooju ba loolu jaral leen ñu def lu dëppoo la li seen borom bëgg kon ñu ëpp ci ñun jaamuñu sëriñ waaye alalu àdduna la ñuy jaamu te loolu nag dafa du tariixa du ak ku mënti doon nit ñi dañuy jaamu àdduna ak yu ni demee ay daraja ak yu mel kon li sonal doomu aadama yi dëgg-dëgg kon li ñu war a xeex mu dañ ci ñoom mooy loolu nag Sëriñ Tuubaa da ko jàngale ci tarbiya ba nga xam ne nit ki moom li ñu naan liberté dëgg-dëgg ci islam moo la ko jox ndax day fexe ba yow doo jaamu ñële doo jaamu ñeent yooyu muy nafs seytaan xawaa wa dunya waaye da ngay jaamu suñu borom bi nga xam ni moo la bind te loolu dafa mel ni réseaux sociaux yi nag bu ñu moytuwul da koy dind ci doomu aadama jafe-jafe yi murid yi am ci li ma seetlu bokk na ci waaw heure bi baax na waaw lu tax yan jafe-jafe la murid yi am ci réseaux sociaux yi ak lu ko waral man dama seetlu ba tey nag samay xalaat la ni yoonu murid de façon générale dañoo am problème ci gestion de la communication et des nouveaux médias mooy yoon wi macha allah taxawaay yu am solo la murid yi am ci fànn yépp sëñ Cheikh Fatma mi fi jaar keroog ñu koy sant bu baax leeral na jéego yi nga xam ni yoon wi def na ko ci fànn yu bari te nag noonu la ko mënoonu àggalee murid yi ku leen gën a jàmbaare amul ci fànn yu bari murid yi moom ci te loolu nag waxuma ko ngir bokk ci fi waaye gëstu rek da koo may gëstu kuréelu diine wala kuréelu social bu amee nii taxawaay ci Afrique rawatina ci réew mu amul doole jafe na ci fànn yépp waaye nag am na nag yu xaw a des yoo xam ne war a sa cee gën a bàyyi xel communication ci la bokk yoon wi communication nañ ko war a gérer donte am na ay jéego nag waaye des na fi mu nekk nii rek lu simple waroon naa am benn site internet boo xam ni mooy officiel ci yoonu murid nga xam ni boo bëggee am information bu leer ci yoon wi doo sikki sàkk di dem kii di wax ku nekk di kii wax fee kii wax kii di live loolu mooy représenter position officielle yoonu murid position kilifa gi loolu yaakaar naa waroon naa am réseau yu ñuy wax nii ndax jotul woon ñu am page Facebook boo xam ne mooy page Facebook officielle yoonu murid ba nga xam ne bu ñuy wax safaan wala lu dëppawul ak li yoon wi wax ñu bind ne kat lii la yoon wi wax ndax waruñu am page Instagram ndax waruñoo am TikTok yooyu jàpp naa ni war nañoo jóge ci phase yu jàpp ne kat yi ay caaxaan la lii kat nangam nag déedéet àdduna moom li Sëriñ Tuubaa waxoon rek li ma sëñ Cheikhouna Abdoul Wudud ma sa nettali sëriñ bi da ne woon àdduna de saa yu soppikoo ci anam goo xam ne dàqontewu ak seen diine na ngeen soppi ko ànd ak moom mu teg ci nag lu am solo lu ko mooy dina jaar seen kaw jàll
ñun nag yoon wi wala Sénégal dañuy bàyyi mbir muy dem ñu naan lii kat jaru ko lii kat nangam lii kat du dëppoowul ak la mag ña daan def ba mbir mi ne këtt ne jonn suñu kaw bu ëpp ñu doole nag ñuy soog a réagir nag fekk dépassé nañu moo tax nag jot na nag ñu xam nag lu ci nekk amaanaam dañ koy defee nag na dëppoog ñun ba ñu dëppoog na ko tubaab yi defee ndax ñu am nañ suñu mbir bopp waaye nag day rek lii yëfi tubaab la nangam ak i nangam ba bàyyi ba mu ëpp la doole ba dugg sa njaboot ba yàq fi lu bari loolu yaakaar naa mat naa bàyyi kon problème de gestion de la communication et des nouveaux médias posé wu na moo tax sax dama doon wax naan damaa dégg état bi naan new deal technologique waaye ndax new deal murid sax warta am boo xam ni une stratégie claire de la communauté pour vraiment s'approprier ces outils ak maa ngi waxee tubaab de kon xoos gaa ngi ñëwaat da xam na waaye yàlla baax na beneen jafe-jafe boo xam ne gis naa ko mooy murid yi léegi ni ñu jëfandikoo réseaux sociaux yi baax na jàmbaar lañ waaye des na am na yu ci dugg yu ci warta bokk léeg-léeg nga gis murid yi am ay juuyoo seen biir rawatina ci jamonoy crise politique yi moom dafa mel ni sax nit ñi dañuy xaw a soppeeku mel nu doy waar dañuy xuloo di waxante lu ñaaw di tuumaalante te ay mbokki taalibe di ko def loolu lu mat a bàyyi xel la damaa jàpp ni sa mbokku taalibe bu defee naka sadul noonu wala d'accord ak moom da nga ko war a woo ci suuf ngeen waxtaan fexe ba ngeen dëppoo waaye di ko jéebaane di waxante lu ñaaw te loolu léegi dafa yomb ci murid yi yamataluñ ko sax seen biir waaye kilifa gu mënti doon ci yoonu murid fi mu nekk nii am na murid yu am fit bind sa tur def sa photo wax la naka sudul noonu wala borom xam-xam loolu damaa jàpp ne ñu war a xoolaat la ndax am nañu jàmbaare ñoo xam ne ci yoon wi donte sax li ñuy wax d'accord ci donte sax jàpp nga ne njuumte la war ngaa war a am noo waxeek ñoom wala war ma boo war a bàyyi seen xel rawatina nag bi nga xam ne ay murid nga xam ni murid li ngeen gën a xamee mooy ëdëb ay teggin ak taalibe waaye dafa mel ni réseaux sociaux yi mi ngi rocc ndànk-ndànk taalibe ko nga xam ni ku la neex nga wax ko lu la neex doo seet ni kat kii nangam doo ko dogal ngànt yooyu moom dafa mel ni tàmbali naa yaatu te yaakaar naa war na ci bàyyi xel waaw kon beneen tam li ma seetlu tam ba tey ci jafe-jafe yi mooy te muy indi ay diggante mooy murid yi ni ñuy histoire ni ñu koy traité biir yoon wi mooy lu jafe nag question bu jafe ndax mag ñi macha allah ni ñu jàmbaare li ñu liggéey yu bare bare léeg-léeg nag am ku ci xuus di ci nettali ay mbir ba waxee noo xam ne ñeneen dañ ciy déggee neneen jàpp ne kat kii lii la wax wala suñu maam la wax nangam loolu nag di jur ay taxawaay yoo xam ni ñooñu bu ñu ko déggee du ñu yem rek ci am lu leen naqari waaye dañuy dugg ci réseau yi di defanteeg ki wax loolu tam yaakaar naa lu ñu war a xoolaat la tàmbali naa yaatu nag fi mu ne ku mënti doon ci ñun mën ngaa wax ni Sëñ Abdou Aziz mën naa wax ni wax xalaatam ba waxee ko noo xam ni sax amaana jubluwu ko ci am ku ko dégg rek li muy njëkk wax mooy Sëñ Abdou Aziz moom mayetuñ ko moom wax ci sëñ ni léegi gars yi dañuy def délégation def benn déclaration am na ñoo sax dañuy def ay live wala ay vocal wax la ci lu ñaaw te fekk amaana Sëñ Abdou Aziz ba mu koy wax moom jublu ci woon loolu wala sax bu fekkee dafa juum sax da nga ko waroon a woo sëñ bi kat dégg naa nga wax nangam ndax seetlu nga ko bu jaree moom mu dellu si waat kat leeral la mu bëggoon a wax mu def ko waaye dafa mel léegi àgg nañ ci loo gis rek mu naqari la ci ñama ko sañ a wax nag ci yoon wi mooy ci kër yi da ngay dégg ñu wax dara mu jëm ci sa maam wala sa baay nga cëb rek maanaam dem defante ci kaw ci biir kii bi yaakaar naa ne loolu habitude la boo xam ne mi ngi commencé yaatu te bu ñu ko bàyyiwul nag mën naa jur yàq yu baree ndax ka ngay wax safaan moom am na ay mbokk tam yoo xam ne bari na ñoom it pour tontul ko ndax da ngay tontu kee tontu bu yàggee nag maanaam booloo googu sëñ Touba bëggoon ci murid yi maanaam mooy hisun xasin googu muy wax mu boole leen ci chamlu googu dafa mel ni sëñ moom lu mu wax dina am waaye ñun kon duñu bokk ci ñu koy jàppale ci liggéey boobu kon loolu lu mat a bàyyi xel la mooy histoire dañu koy traité ci yoon ñi ciy waxet xam nañu ci war a waxee ñoom it di bàyyi xel ni kat yoon murid milieu bu sensible la benn kaddu rek wala benn baat rek mën nga koo wax mu jur lu doy waar kon ñiy waxee dañu xam responsabilité ñoom it li ñuy wax donte nag diggante espace public ak espace universitaire léegi jafe na ndax mën ngaa wax loo xam ne bu dee ci espace universitaire du am jafe-jafe ndax ay borom xam-xam ay gëstukat lañ waaye bu ñu ko génnee ci bitti rek mbooloo mi jot ci rek mu doon leneen loolu it jafe-jafe la beneen jafe-jafe itam bi loolu jur wala bokk na ci mooy yoonu murid lépp sëriñ bi la sëriñ Touba ni ma koy waxee ci xidma la seule constante du mouridisme c'est Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ Touba mooy lépp mooy delluwaay bi ultime mooy bi gën a mag lépp lu ñuy tudd rek day dellu ci sëñ bi moo tax kon ñun ñëpp am nañ ay bunt yu ñu yóbbu ci sëñ bi ñaakul man ko mel man Cheikh Mamadou Lamine Bara sëñ Manoussa naakam sëñ Mamor Diarra ñooñu ñooy samay bunt ak ñeneen ku ne am nga sa bunt te buntu yooyu nag dañ ko war a fonk téye ko ndax moo ñu jokkale ci sëñ Touba waaye nag fonk googu warta àgg ci ba nga fàtte ni Serigne Touba mooy lépp ñun ñi li ñuy daal léeg-léeg mooy da ngay fonk sa maam fonk ndax li mu liggéey ni mu amee solo ak ni mu la dimbalee waaye da ngay dem ba doo xalaat ni maami jàmbur tam noonu la baaxee noonu la amee moom it mel xam ne ñëpp produit sëñ Touba la kenn koo ci xebet rek xebet nga sa maam xebet nga ñeneen ñi ndax kon dafa mel ni kon liggéeyu sëñ Touba moom matul
kon loolu moom dañ ko war a di fàttali maam yi baax na liggéey leen baax na waaye nag Serigne Touba mooy delluwaay bi loolu buñ ko gëmee mooy tax ba bu kenn waxee lu xaw a nuru dafa laal sa maam wala kii nga bàyyi xel ni kat amaana man ni ma bokkee ci maam mi moom noonu la ci bokkee ñun ñëpp ñoo bokk lu demee noonu waaye nag ni ko sama mbokk moom nga xam dafa xoromu di waxee sëñ Xaadim Lo bu Masaalikul Jinaan daf ne ñun li ñuy dal mooy léeg-léeg ku nekk ci da ngay bëgg a yëkkati sa maam waaye boo koy yëkkati doo ci yem da ngay jël maami jàmbur tegale leen ba ñu jeex di jël sa maam mu ciy joggi di dem daal xam nga loolu daa xaw doy waar te nag kenn nag du nangu nag ñu joggi sa maam di dem kon loolu ñu day indi nag ay njuumte ci live waaye tam ku gis loolu it na nga def ndànk maanaam daal yoon mu war nañoo taxaw foo xam ni di def ay live di attaque ay kilifa wala kër yi di xeexante loolu lu ñaaw la te exemple la boo xam ne rafetul ci kanamu taalibe yi te it day gën a féewale beneen phénomène tam bu mat a bàyyi xel mooy kilifa wax ak yow ci vocal wala ci kii nga jël vocal bi partagé ko te laajoo ko ci ndigal te xamoo ndax moom li mu doon bëgg a wax li muy wax bëgg na mu génn wala du génn beneen jafe-jafe tam bu am ci yoon wi mooy erreur de recherche fi mu nekk nii duñ ko toléré masalan am Abdou Aziz Mbacke mën naa bind ci xalaatam ne kat sëñ Touba lii la wax lii la def nangam jublu ci lu baax mais mën naa cee juum bu ma juumee li nga war a def mooy woo ma wala fexe ba am ku ma xam wax ak man maa sëñ bi ndax man de lii d'accord ma ci ñu waxtaan ndax mën naa juum waaye léegi da ngay gis koo xam day juum ku ne xam ne kat kii jàmbaar la ci yoon waaye du ñu yem ci dañuy dem ba ci internet ba jéebaane ko fi ne kat diw sëñ Modou Xayra Ñang kat xool leen li mu wax ci sëñ Touba nangam ak i nangam loolu tamit lu ay phénomène yu xaw a doy waar la beneen phénomène tam bi mat a bàyyi xel kon ay lynchage médiatique yi dañ ko war a bàyyi xel di jël nit ñi leen jéebaane ndax njuumte mënta ñàkk beneen bi mooy doomu aadama yi ni ñu bindoo ak sëñ Touba li mu indi dafa yaatu sëñ Touba moom bépp xéewal rek sëñ Touba da cee liggéey wàllu fi mu nekk ni jikko yi daara yi alxuraan xasaayid yi wird sëñ Touba ay bagaasam dafa bari te dafa lépp am njariñ doomu aadama yi nag nee nañ yàlla bindee mooy ku ci nekk am nga foo xaw a gën a jëm am na ñoo xam ne dañ naan man xam-xam bi laay gën a féetoo ñu naan leen ay borom xam-xam nekkul ay rawdu rayaahin ay muxaddima xidma ñii ne man axlu xasida laa gën a féete ci xasida loolu baax na waaye dañuy dem ba ku ci nekk la nga gëm ni yow loolu nga nekk rek mooy la baax ñee nekkuñu ci dara man axlu xasida laa kon ñi nga xam dañuy woote woo xam-xam nekkuñu ci dara loolu du kii wala nga ne man borom xam-xam laa rek gaa yi ay daanukat lañ nekkuñu ci dara loolu it yu mata moytu la fi may daanelee ci point boobu mooy modèle ndax Mbàkke ñu ngi siyaar bu baax sëñ Afe Ñang yàlla ko suñu borom yàggal te may ko wér dama mës a waxtaan ak moom di ko laaj danger yi nga xam ne mooy défier yoon wi ci kanam mu séddal ma ci ñett waaye mu wax ma ci benn boo xam ne gis naa ni réseau yi am na ci wàll dafa ne ma bokk na ci li ma da bàyyi xel ëllëg mooy ñoo xam ne ay modèle lañu war a doon ay modèle te xamuñu ni dañoo war a doon ay modèle koo xam ne modèle nga dañ laa war a roy waaye yow xamoo ni yow dañ lay roy loolu li muy tekki mooy am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci njaboot gi ñu leen di tudd sëriñ bi wala tudd mag mu baax ñu leen di xaar ci ay jikko ak i doxalin waaye ñoom ñu dugg ci réseau yi ñoom xamuñu ni sax ñoom ñu ngi leen di seetaan fi mu nekk nii ndax fi ñu bokk bu ko defee ñuy doxalee noo xam ni di jëf yoo xam ni yi xew di def ci xew ñoom dañu jàpp ne lii moo xew dañ ko war a roy amaana jubluñu sax safaan waaye xamuñu ne ñoom dañ leen di roy dañ leen di seetaan nga xam ni ku bëgg a jam yoon wi sax wala jam njabootu Sëriñ Tuubaa sax ci nii ngay jàng nga xoolal seen diw xoolal soxna diw yu doy waar loolu nag yaakaar naa tam ay phénomènes yu war a bàyyi xel kon ma jeexalee ci solution yi sëñ Modou yónnee na ma 5 minutes xaw ma ndax dina ci xaj kon dafa mel ni gannaaw bi ñu waxtaanee jàngoro yi saafara yi ñu ci xalaat nañ ci ñeenti wàll benn bi mooy état du Sénégal ndax am na loo xam ni état moo ko mën état Sénégal war naa gën a jël responsabilité am ci régulation bi mu war a am ci réseau yi ndax réseau yi am na yu fiy jàll yoo xam waru fi woon a jàll ci état bu normal waaye nag dafa mel ni ñoom fi ñuy gën a jëm mooy wàllu politique daal moom boo waxee ci wàllu politique loolu neexul te ñama ko sañ a wax ca saasa ñu ne cybercriminalité dig nangam waaye mën ngaa wax lu garaaw loo xam ne day yàq ay pas-pas di dal ci ay kilifa diine sax léeg-léeg ak la ñu gën a fonk ak ay ñàkki teggin waaye duñ la def dara kon war nañoo gën a góorgóorlu foofu donte sax yëg naa ne ñu ngi taxawal benn haute autorité des médias et des réseaux sociaux waaye nag li may bàyyiloo xel foofu mooy nañ ci boole waale nitu diine yi ak borom xam-xam yi ndax gis naa lu mel ni CNRA nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp luy média te ñu war fas koo ñëne def doole ci léegi réseau yi boobu bi ma xoolee catégorie yi fa amul benn catégorie diine am na ñoo xam ne affaire art la am na littérature am na sax association féministe yi ak nang waaye amul benn catégorie kon dafa mel ni nitu diine yi ni ñu leen di woowee ni ñu leen di doyee rek Sénégal lu ci bari bokk ca ñama ko sañ a wax mooy bu crise amee nga ñëw ci sëñ bi naa nga waaye dëgg-dëgg boole leen ci processus yi duñ ko def lu toll réseaux sociaux nag yaakaar naa bu ñu koy gérer war nañoo woo kilifa diine yi tarixa yi association yi kudus
ñu ñëw indi ci ay xalaat ndax am na loo xam ni diine moo ko mën a régler. new deal technologique bi état bi indi am na solo macha allah waaye module éducation aux médias nga xam ne cee war a bokk gisuma ko ci. éducation aux médias mooy lan jot na Sénégal képp kuy jëfandikoo réseaux sociaux ñu jàngal la nan ngay jëfandikoo réseaux sociaux lan nga ciy moytu lan nga ci war a def lan nga ci war a def. éducation aux médias dañu ko war a tasaare di ko def ci école yi di ko jàllale ci daayira yi di ko waxtaane new deal technologique bi wax na ci compétence yi waaye dëgg-dëgg ci marché numérique bi la waaye ngir ñu former sénégalais yi yaakaar naa budget yi ñuy wax war nañ cee boole yu demee noonu. am na benn manuel bu leen CNUS joxoon ministère de l'éducation ngir wane njàngale mag ñi ci nekkinu rafet bu ñu ko dugal ci éducation dina baax. dégg naa président am na yéene accès au numérique mu def ko droit constitutionnel def ko ci constitution bi ni nit sénégalais waree am ndox courant léegi noonu la war a amee internet waaye yaakaar naa bu ko ci defee tam war na cee dolliwaale éducation aux médias tam dafa nekk droit constitutionnel waruñoo maanaam boyal nit ñi rek di leen jox ay jumtukaay te formé wuñu leen ci jumtukaay di leen jëriñ te bañ leen a lor loolu yaakaar naa ni kon loolu laa amoon lu ma wax état bu dee communauté yi CUDIS ñun ñu ngi ciy liggéey am na benn campagne bu ñu defoon ak waa Facebook contre les discours de haine et la désinformation sur les réseaux sociaux di fexe ba di xamal nit ñi li ñu war a wax ak li ñu war a wax. parents yi dañ leen a war a sensibiliser ñu gën a jël seen responsabilité bañ a bàyyi seen doom yi téléphone rek duñu xam lu ñuy def lu ñu ciy wax ñoom ñu former leen ba pare ñoom ñuy topp seen doom yi. fi ma fiy jeexalee mooy yoonu murid waxoon naa ne am na déficit ci organisation communication loolu war nañ ko saafara wut ay site officiel ay compte officiel yoo xam ne nga xam ne vide bi am dañ koy combler. pourquoi pas ñu créer benn organe tuddee ko observatoire du mouridisme sur les médias et les réseaux sociaux observatoire boo xam ne ay spécialistes ñoo ciy nekk ay boroomi xam-xam ñuy xool liy xew ci réseau yi fi réseau yi di jëm ñu ciy artu njaboot gi di xamal kilifa yi li xew ñuy mën a agir foofu ndax fii àdduna toll nga bàyyi réseaux sociaux noonu rek daanaka wóorul. beneen tam mooy valeur éducative yi Sëñ Tuubaa jàngale ci tënk rek buñ ko jëfandikoo woon rek jafe-jafe yooyu ma am yépp du añ benn bi mooy digg doomu. ñu fexe ba suñu système éducatif ñu formé ñoo xam dañuy digg doomu nit bu ko defee rek am na ñoo xam du ci dugg dogalante ngant mooy ku juum nga rafet njort ni kat li mu def ci yaatu dënn suturaalante ay teggin nañ gën a dundal teggin ni Sëñ Tuubaa wax ci nax ju bul wax nit waxoo lu dul dëgg wala nangam ñu jëfandikoo ci réseaux sociaux yi dinañ solo jomb ak kersa fexe ba def ko ci suñu njaboot gi maanaam woyoflu ak yar rawatina ëdëb ni ñu ko waxee ñetti niveau ëdëb yi ki nga féetal kaw nga yërëm ko ki la féete kaw nga wormaal ko ki nga tollool nga def ko ni sa bopp loolu bu ñu ko jëfandikoo fexe ba njaboot gi ko jëfandikoo ci réseaux sociaux yi rek yu bari di kii bàyyi xel ëllëg am xam-xam ak lépp loo xam ne rek day defar àgg naa sax ba ci proposer benn charte boo xam ne yoonu murid bu ñu dajee woon wax dañu ko def charte nëx ju laa ko tuddee charte nëx ju mooy fexe ba war ma xam-xam murid dajaloo tëgg loo xam ni dañ koy tasaare ci murid ne murid bu duggal ci réseaux sociaux kat del waxee nii bul waxee nii del moytu lii ak yu demee noonu daal kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi di jéggalu bu baax ci ni ma ko waxee ci njëlbeen gi rek bu fekkee am na wax nañ ci lu juunu wala loo xam ne dëppoowul ak barab bi ndax barab bi day barab bu xaw a sensible ñu ngi koy jéggalu suñu borom jéggal ko sëriñ bi di ñaan lépp lu ñu fi wax rek mu doon lu ñu mën a jariñoo di sant bu baax a baax mbokk yi waa Moukhaddamatoul Khidma ak suñu kilifa yi ñu fi fekk si ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp leen jox seen wàccuwaay ñaan suñu borom mu dëgëral taxawaay yi Cheikh Mountakha yi ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér ndax moom koo ko xam-xam ne yéeneem rëy na te amul fu mu yem ci lu baax amul fu mu yem ci yoonu murid yàlla ko suñu borom may mu àggale ko te ñu ànd koog moom am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Abdoul Aziz jërëjëf ci kàddu yi am na solo lool te matale xam naa point bi nga mujjee moom mata bàyyi xel la mooy yar njaboot gi ci xamal leen li ñu yor ñu xam ne paak ñaari bor la léppi njariñi àdduna mi ngi ci waaye léppi lori àdduna mi ngi ci paakee ne mi ngi fees dell ci kër yi waaye kenn mës sa gis li muy lor moo gën a néew loolu nag daa fekk ñu yàgg jëfandikoo paaka ba xam dëgg-dëgg kon fañ ko war a jëfandikoo yii tamit dañuy jàpp ne ay paaka la rek bu ñu jàppee ne ay paaka la ñu fas yéene yar njaboot gi ci nees koy jëfandikoo jàpp naa ne lii nuru ay dérive wala ay gaaf yu bari yu muy amal mën naa néew dëgg-dëgg ja ñi ñu ci war a yar yi tax ñuy jëfandikoo baatu yar leen ci ay victime lañ ci nekkul ni ñoom ñoo jug wuti lu bon waaye lu bon moo xëy wala mbir moo xëy na sërri seen kaw lu boo xam-xam boo xam day wax ne adduna li mu dox ci wàll gii bi mu sosoo ba 2000 li mu dox diggante 2000 ak tey moo ko ëpp bu demee noonu nag ñu xëy na sërri suñu kaw fees dell ci wàll yépp yaakaar naa ne balaa ñu koy miin di ko maîtriser lor dina ci bari lool yaakaar naa ngir gàtt nu lor jooju nag ngir néewal ko dara gënu ci yar ci njaboot gi xamal leen ko ñu xam ne daal paaka ñaari boor la mënees na koo jëfandikoo ci lu ne
bàyyiloo xel rek nit ñi tamit ci li nga wax léegi ci yi nga xam ne day am nit ku beru moom kese jàpp ne kenn gisu ko lu ko neex def te fekk na booba xamul ne koy gis moo gën a mag bët mag baa ngi koy gis li ñu koy waxee ne ñëw na ci asar ñu wax ne suñu borom daa wax benn yonent ne ko sa xeet yi nee leen ndax dañoo jàpp ne gisuma leen lu tax ñoom bu ñuy moy duñu ma ko nëbb te moo ne ñi ngi koy nëbbu nit ñi dañoo jàpp ne dama leen a gisul fekkee ne dama leen a gisul bu ñu jàppee loolu ñu ngi bokkaale bu ñu jàppee ne maa ngi leen di gis nag dañoo jàpp ne kon maa gën a doyadi ci ku leen mën a gis man maa amul solo ci ñoom waaye nit ñi ñu amal solo ñoom ñu ngi leen di bàyyi xel yaakaar naa yooyu ku ko bàyyi xel rek bu nëbboo bu wéetee ak wéttalikoo dina bàyyi xel bu baax a baax lu muy jëfandikoo ak lu mu maa doon moo xam ay kaddu la moo xam lu muy bind la ndax it ku baax ki nee na lépp lu ñu bañ ko ko wax dañuy tere ko ko bind ñooyam rek xam naa daal waxtaan wi gàññiru na lool di santal Sëriñ Abdou bu baax a baax ci jàppandi gi ak it ci yaatal gi di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp di leen santaat ci tur daayira Muqaddamatul Xidma di leen fàttali ne waxtaan yi day wëy suba nag jotaayu ubbee la comme ni ñu koy defee ayu bis gu ne sëriñ Cheikh Bousso Hassan al imam moo koy def incha allah di leen sant leen gërëm di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñu topp waxtaan yi ci mboolem réseau synchronisé yi moo xam chaîne yi bu jumaa ji la wala rajo wala télé yi nga xam ne ñu ngi koy toxal di leen jox dig daje ëllëg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.